أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لرب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صل على سيدنا ولينا خطوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem téléspectateur yu leeral TV fii ci réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm ak yërmande yàlla sunu borom subhanahu wa taala di leen nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye moo mboolem njabootu Serigne Touba gépp di ndokkeel mboolem seen murit yi waaye mboolem seen umma bi yëpp ak képp kuy mbindeef ci weer wi nu nekk waaye ci bis bu tedd bii nga xam ni moom la nu dëgmaal muy bisu 18 safar ñu dellu siwaat fii nag ci leeral TV ñu koy ànd ak yéen bis bu set ci waxtu wi 21h30 jàpp 23h ñuy jégalu mbokk yi ci yeex gee tàmbale bu baax a baax a baax bu ko defee saa su ne ñu ciy ànd ak yéen ci seen émission bii di jotaayu xam-xam akuk taalube bii baaxoo am alxamis ju jot guddi àjjuma ju jot ci waxtu wi waaye xam ngeen ni nag bin duggee ci weer wi rek leeral TV daa di ànd ak yéen ci màggal weer wépp te roye ko nag barkeeloo ko ci sunu borom ni mu màggale weeru koor ngir dundal laylatul xadri chahru ramadan allazi unzila fihi al quran door a wax inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin waaye door a wax inna anzalnahu fi laylatil qadri dégg nga sëñ Tuubaa xarajtu lay wax yow ma sabti saamina asar waaye li xidmatil moxtaari fii sëhri safar nga xam ne day tudd weer wi ñuy gàttandu bis bi nag boobaak léegi ñu nekk ci di ko ànd ak nag seen mbokki taalube Boubacar Konaté mu Serigne Béthio ak seen mbokkum taalube Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio tey jii nag émission bi da leen a indil lu yees ñu fas yéene waxtaane kenn ci Serigne Touba noonu lañ ko toppee woon di waxtaane ñenn ci mag ñi nga xam ne danoo àndoon ak Serigne Touba di ay kaawteef fi jamono te kenn koo ci jël mu wecc moroomam waaye kenn koo ci jël nga xam ni kii kat darajaam tax na mën naa yilif jamono waaye ñoom ñëpp danoo maase takk seen digg jaayanteeg Serigne Touba jébbal ko seen bopp tey ak ëllëg ba Serigne Touba faggul leen loo xam ni dañoo mujj doon seeni janti jamono kon nag kenn ci ñoo ñii la ñu fas yéene waxtaane muy maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm muy Sidil Mokhtar muy Sidi Gaawaan kooku mooy maam Cheikh Anta ñëpp xam ko diggam ak Serigne Touba tey ñu fas yéene koo waxtaane waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak borom xam-xam bu mag bu ñëpp miin ci télévision yi bu ñëpp miin ci safar yi waaye bu ñëpp miin ci bépp jotaayu xam-xam ci réew mii yàlla ubbi ko lool xam-xamam màcc ci mën a waxtaane Serigne Touba waaye ci mën a waxtaane mag ñi nga xam ne danoo àndoon ak Serigne Touba kooku mooy Serigne Saliou Seck Serigne Saliou Seck moom yi nag ñun ñëpp ñu miin ko tey moom la ñu àndal jotaay bi dinañ ko ànd ak nag niñ ko baaxoo defee Serigne Saliou Samb waaye moom tey xam naa ndeysaan xat-xatu yoon wi ndax àdduna fii mu ne dëkk bi ñëpp a ngi nekk ci yënguk safar gi loolu dafa tax mu xaw a gàllankoor waaye mi ngi ëgsi waaye dinañ ko ànd ak it jàngkat bu mag mi ngi ci yoon bi moom surprise la bu ñëwee ñëpp xam ko muy sëñ Talla Niang bu ko defee Serigne Saliou ma jox la nga nuyoog téléspectateurs yi ginnaaw bu ma la nuyoo te dalal la fii ci leeral TV waaye itam am mbégte lool ak contentement ci dalal gi ñu la dalal ci kër gi ndax tey xam nañ ni képp ku la déglu rek dina dégg xam-xam insha allah kon kàddu gaa ngoog jërëjëf auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi a'udhu bika min amasati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahduruni wa bibni mas'udin wa jahibni salam hinil bala wa durra haynin wa kalam muhammadun sayyidul kawnayni wa sakhalayni wal fariqayni min hurbin wa min hajam ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina wa kana allahu bi kulli shay'in aliman barkeb Cheikh Ibrahima Fall mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal mboolem jullit ñi sëñ Boubacar na nga lay nuyu bu baax a baax di am mbégte ak kontaan bu baax a baax ànd ak yow émission bi nga xam ni di ngeen koy def mu tege ci ak taalibe tege ci xam-xam te neex lool ku ne mën ko diglu ñu ñaan yàlla sàmm leen di siyaare sëñ Saliou mi ngi ko bokkal
waaye ñoo ngi am mbégte lool ci safar gi nga xam ni xat na lool waaye xam gu ñu xam seen bëgg xam-xam rek moo tax ñu bàyyi tey ñëw fi te it nit bu la woowee ci liggéey bi nga xam ne mooy sa métier muy waxtaane Serigne Touba dalaa bëgg a dimbali kon bëgg na sa métier dox. dëgg la looloo tax ñu ñëw fi ñoo ngi ñaan nag lu ñu fi wax rek yàlla na barkeel. amiin yaa rabbal waaye ñoo ngi sant bu baax a baax di xaar question yi incha allah rabbi. jërëjëf Serigne Saliou Seck ci nuyoo bu am solo boobu kon mbokk yi dégg ngeen ko noonu xam ngeen ni ku xat la ndax ndeysaan démb mi ngi woon safar bërki démb noonu bërkaati démb noonu tey jii boole na ko nekk ci ay émission ci yeneen télé yu dul yi waaye ñu woo ko mu bàyyi léppam ngir ñëw jàkkaarloog téléspectateur u Leeral TV fii ci seen jotaayu xam-xam akuk taalube Serigne Saliou tey ñu fas yéene waxtaane nag maam Cheikh Anta Mbacké muy kenn ci ñu àndandoo ak Serigne Touba Sëñ Touba dañoo waxoon ni kulliyati mu'jizatun daa xarat sama lépp man Sëñ Touba mu'jiza la xam nga ni mu'jiza jëf la joo xam ni ku dul yàlla lott na ci dëgg la kon sëriñ bi léppam mu'jiza la ni xasaayidam nekkee mu'jiza dégg nga mu naan xasaayid yi min mu'jizatil muntaqa waaw samay mbind daa bokk ci mu'jiza muy miracle yi nga xam ne yàlla da ko dencal yéen dëgg la waaye dégg nga mu ne dundam gi mu'jiza la ndax xustu xayaatan laa turaali xayri la wax lakk naa dund goo xam ne dootu leen ko gis mukk li xayri ci kudul man lu tax mu ne mu'jizatan nee na sama dund gi kéemaan la waaye Sëñ Tuubaa it ñim àndal jamono ñooñu ay kéemaan lañu dëgg la te itam sunu émission BWS bi ñuy waxtaane borom daaru jotoon nañoo introduire xam le ni sëriñ bi kat am na ci murit yi ñooñ tànnewu leen fii dëgg la ay missionnaire am lañ bi ko yàlla tànnee def ko muy xaddimu rasul associé ko ci mission yonent bi la ko tànnalaaleel ñoo xam ne ñooñu lay àndal mission bi dëgg la ndax buñ jàngee taarix ku mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo dëgg la ñëpp seere nañ ni sëñ bi keroog bi ko yàlla boolee ci mission bi rek ruugam njëkk a tànn wax nañ ni mooy ruug sëñ Daam Abdourahmane Lo ba suñ borom di ko wax ni dogal dala cee jiitu ndax moom kat ab doj la mu am koo xam ne yàlla da koo bind mu war a judd rek doñ suul waaw daal di faatu dëgg la sëriñ bi jaayante ay atam ba indi ko ci kaw suuf waaye buñ dee jëlee ku mel ni maam Cheikh Anta dañuy gis ni kooki itam ci ñoo ñii Sëriñ Tuubaa tànnoon ca ësal ngir àndoon ak ñoom foofu lañ toll muy kéemaan ma bëgg nag tey ñu tàmbalee ci maam Cheikh Anta kan mooy maam Cheikh Anta jërëjëf sëñ Boubacar tubaarkàlla mu xadima bi am na solo yàlla fay amiin waaw dëgg la sëñ bi mooy mu'jiza moom jëmmi sëñ bi rek moom kéemtaan la wallaay ndeysaan waaw ndax dafa toog ci njaareem am kuy jàng alxuraan ba toll ci alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi sëñ bi ni ko taxawal mu taxaw mu ne ko xam nga ko yàllay wax mu ni cel mu ne ko mooy noonu xéwalu yàlla la dëgg la waaw dëgg la ne ko noonu xéwalu yàlla lan dëgg la sëñ Tuubaa bala nga xam ne xéwalu yàlla la mooy yàlla nu ko xéwalee waaw nga dëgg de ci réew mi dong la am Tuubaa dong la am murid yi kesee ko am jullit ñi kese ko bokk walaay wax nga dëgg waaw xanaa loolu day delluwaat ci laqad manna Allaahu alal mu'miniina mi ngi noonu waaw ba'atha fiihim rasuulan waaw kay mi ngi noonu kon kéemtaan la ndeysaan léegi nag bu dee ko mel ni maam Cheikh Anta xam nga mbaax yàlla mu koy programmé dëgg la fi ne sëñ bi lim baax a tax rakam yi ci lañ baaxee dëgg la rakam yëpp ci mbaaxu sëñ Tuubaa gi la ñu baaxee moo tax kon bu la nit ne baax bàyyi taxuta baax daa juum dëgg la waaw foo gisee nit am doom nit baax ay doomam bon exceptionnel la dëgg la mais du régal dëgg la parce que doom yi fi raxoon na bu ñu leen daa bon doo ci werante dëgg la dañuy xam ne war naa mën a bon dañ naan loolu war a mën a nekk la buñ nee doom yi yéen sa salama ak a mën a jaamu yàlla loolu du karaama dañ naan noonu la mën a mel noonu la mën a mel dëgg la waaw kon ku ba sa baay baax war nga mën a baax alxuraan sax na wax na ca surtout Kahfi wa kaana abuhuma saalihan ok mooy ñoom seen baay ku baaxoon la loolaa tax ñu sul leen wurus wa wa amal ji daaru fa kaana li xoolaa mel ni yetti mel ni fil madina wa kaana taxtuhu kanzun lahum wa kaana abuhuma saalihan dëgg la saalihayn dëgg la yaa ngi dégg kon loolu loolu lay tegtale li jëne si mooy wala si na amoon wattaba'ahum durriyatuhum bi waan alhaqnaa bihim durriyatihim wa maa alatnaahum min amrihim min shay'in kullu imri'in bimaa kasaba rahiinun dëgg la ku baax dañu fi bàyyi sët yu baax dëgg la te sëriñ bi daawul gërëm jëmm deret lay gërëm sëriñ Tuubaa du gërëm jëmm deret lay gërëm dëgg la bu fekkee daa gërëm jëmm bàyyi ko mu dem bu faatoo teraanga ja day jeex nguur ga day jeex taalibe ga day jeex sëriñ ga day jeex seex ga day jeex dëgg la mais day defar la muy def ci deret la koy def dëgg la kooku bu amee doom ba ci ay sët dañ leen di wormal di leen jox addiyee sëñ Tuubaa parce que sëñ Tuubaa gërëmul rek seen bàyyi rek ba ko mu dem dëgg la barke baa wala ngaan léegi nag bu dee ku mel ni maam Cheikh Anta dafa bokk ak sëñ bi bàyyi ba pare doon nijaay sëñ bi doon nijaay ci sëriñ bi waaw ba pare tamit nekk doomi bàjjanam moom fu ne la bokk ak sëriñ bi ci wàllu deret xam nga ñoom ñaar ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali muy seen bàyyi léegi say maam Cheikh Anta ak soxna Jaara ay doomi ndey lan ndax seen ñaari yaay ay doomi bàyyi lan soxna Jaara mi wéy juru sëñ Touba mi wéy juru sëñ Touba mook Anta Njaay Mbàkke mi yaay maam Cheikh Anta seen ñaari yaay yi seen ñaari wayjur yi
ñëw bokk benn baay. ndax soxna Asta Walo mii yaay soxna Jaara Ahmadu soxna bu sooy baayam. te kooku dooy maam Maaram Anta Njaay Mbàkke mii waajuru maam Seex Anta Ibrahima aw ña ngay baayam te kooku dooy maam Maaram. dëgg la dëgg la. loolu tax kon doomi ndey soxna Jaara la. moo tax mu nekk ndijaay sëriñ bi foofu. dëgg la bi ci des mooy yaayam ak sëñ Moron Sëli seen bàyyee bokk bàyyi. Balla Xaysa ak Ibrahima aw ñang dëgg la. yaa ngi dégg. waaw kon maam Seex doomi bàjjana ma. nga xam ni kon foofu am na ñaari rapport ak sëriñ bi. gum ak sëriñ bi waaw. ba pare ñu bokk bàyyi. ba pare ñu bokkaat. doomi bàjjan mu doon sa ndijaay. dëgg la. léegi nag bu dee digganteem ak sëriñ bi maanaam moom bi mu ganee jamono sëriñ bi ma gën a ko fukki at ak juróom. ndax sëriñ bi dafa gën a jamono 1852 wala 53 maam Seex Anta 1866. 66 dëgg la. fekkul soxna Jaara adduna. li la koy misaal mooy waajur mu jigéen bi maam Seex Anta gën a jamono dafa metti ci moom lool mu bind sëñ Tuubaa leetar. rus sëñ Tuubaa moo tax leetar la ko bind ci ñoo bokk ne ci kër gi de. ne ko boo gaaw di nga ñàkk bàjjan te bu yàggul nga ñàkkoon yaay. defal ma ñaan ndax li may yëg sëñ Tuubaa bi mu bindee téere bi. nga xam da ko war a jëfandikoo daa ñëw ci sàkket bi wax ni du dugg ci néeg bi ndax soxna si bàyyi ma fi ne. dëgg la. daal di xar sàkket bi ni ko bàjjan jàppal mu jàpp mu jox ko mu jëfandikoo ko diggante bu gàtt maam Seex gën a jamono. est-ce que. muy 66. loolu mi ngi xewee Poroxaan. kon léeg-léeg nga dégg nag ku ni soxna Jaara ba mu demee Poroxaan yàggu fa. loolu nag man naa def taxaw seetlu. parce que bu fekkee soxna Jaara 66 la nelaw. waaw. borom Daaru gën a jamono 62. te ñoom ñëpp ñu gën a jamono Poroxaan. soxna Jaara nelaw fa maam Seex gën a fa jamono ci 66 bi. kon sëñ bi ëppal na fa ñaari at nag. dëgg la soxna Jaara. wér na. léegi nag maam Seex gën a jamono bàyyam tudde ko ab xaritam bu ñuy wax Cheikh Sidi Muxtaar. Cheikh Sidi Muxtaar. Sidi Muxtaar la tudd Cheikh Sidi Muxtaar la tudd. parce que ñu ko tuddee ab xaadir la. léegi nag baatu seex moom diw sëñ Tuubaa seexal na ko. waaw ci moom la jóge. ci moom la jóge. parce que sëñ Tuubaa dawul wax kenn seexal naa la. ki mu njëkk a wax am nga ngërëmul yàlla mu am 28 ans. mooy maam Seex Anta. léegi ku mu gërëmati nag kenn du xam nu ñu koy tuddee. ñuy diw am na la seex amoon. loolu la baatu ceex ga ca la toppee. ca la toppee waaw nga dëgg. ñu ne diw am na la seex amoon parce que xamuñu tur wi. waaw fii la jóge. ñu far naan seexal la ko. waaw kay waaye sëñ daan wax naan ku seex loolu bon rek seex nga. léegi nag ki mu njëkk a gërëm nag moo am 28 ans parce que daa gën a jamono 66 ñu gërëm ko 88. dëgg la. 28 ans la kon. 28 ans la léegi nga di ko wax 18 ans mais ëpp na ko. ëpp na loolu 28 ans la. léegi waajur mu jigéen woowu nag doomi Ibrahima Awa Ñang ca Ibrahima Awa Ñang maam Maaram mooy baayam. moo nekkoon bras droit am. nag keroog bi mu sañcee Bawal Amari Ngoone Ndeela sancal ko ni ko dama bëgg nga jox ma sa doom ji ne ko kii mënu ma ko joxe ndax sama loxol ndey joor xaaral ma bàyyi fi sama taaw Ahmadou Farimata. Ahmadou Farimata moomu nag fii ne mooy waajuru Aminta Ba mooy waajuru Seydou Mbacke Aminta Ba mi jur sëñ mu dem bu njaarim Ceerno Farimata mi mu bokkal ndey ak baay nag moo jur Bati Mbacke Ousmane si Alaaji Malik. nga dëgg nga dëgg. yaa ngi dégg. waaw pour wax la mbokk maam sax ni mu bokk ak réew mi. dëgg la. Ahmadou soxna Boussa mi nga xam ne moo gën a ragal yàlla ci doomi maam Maram yi. moo jur Asta Walo soxna Jaara. dëgg la. nga koy maam yi sëñ Tuubaa ndax baayam seereel na ko ni bu daan dégg ak nor day daw bay rëy xotteeku. ndax ragal yàlla. dëgg la. kon sëñ Tuubaa jomi maam jooju rek war naa tax bu demee ci géej julli jot mu julli fa. dëgg la. waxantuma ak leen. kon loolu wan na ni maam Seex Anta mel na ni fu ne la bokk dinu musal ci ay daan. loolu nag day kéemaan waaw mel na ni day. lu nekk yaa ko njëkk a am ci soodaan borom Daaru Salaam. anuy teral dinu musal ci ay daan. Seex borom Daaru Salaam. waaw. lu nekk yaa ko njëkk a am ci soodaan borom Daaru Salaam. yaa nuy teral dinu musal ci ay daan. jarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba. jarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba. sabran jamilan Mbakke yaa wakiilu yaa woolu rabbul arsi maa la woolo. sabran jamilan Mbakke yaa wakiilo yaa woolu rabbul arsi maa la woolo. maam Anta Njaay wàcc na am na biyaaram ami limaan galiwuloo ci maaram. maam Anta Njaay wàcc na am na biyaaram am ilimaan galiwuloo ci maaram. barke borom Tuubaa. jërëjëf sëñ Talla am na solo mel na ni kon
sëñ Talla mi ngi noonu. dugg si bi am na solo fi mu nu fekk it am na solo. ñu ngi lay dalal bu baax fii ci Leral TV. ci émission jotaayu xam-xam akuk taalube. doon spécial maam Cheikh Anta kon sëñ Saliou Seck. mel na ni maam Cheikh Anta fu ne la bokkeek réew mi. waaw ku baax ku ne ci réew mi bokk na ak yow. waaye nu ne itam la bokkeek Serigne Touba. dëgg la waaye mel na ni li mbokk gi tel mbokk lu am solo la ndax wal baladu tayyibu la alxuraan wax. waaw mbokk daa am solo suuf moom ba cay meññ bay am meññeef mu rafet ma. mooy suuf boo xam ne suuf su teey la. dëgg la ñu jiite jiwu teey mu mën a meññi lu teey. dëgg la kon nag kooku mooy maam Cheikh Anta ci wàllu deret. di rakki Serigne Touba. ñoom ñaar ñu bokk benn baay. waaye bokkaat ci Soxna Jaara. waaw bokkewaat feneen ak Serigne bi te sëñ Saliou andi na ko léegi. ci biir loolu nag mu jaay ak njureelam. waaw jënde ko ak taalube. waaw nga xam ni laata loolu jàng na. am njàngam moom maam Cheikh Anta. ndax buñ ko tuddee rek dañ naan borom dërëm ak ngërëm. ok nga xam ne fi ne dërëm li ak ngërëm li. waaw daanaka mëdd na lépp ci moom. dëgg la waaye muy jàngkat di xaafis laq mokkal alxuraan. dëgg la waaw di taalube it nag. dëgg la ma bëgg nag wet googu. ñu dugg ci. waaw kay xam nga rakki Serigne Touba. maay rakki Serigne Touba doy na titre. maa ak Serigne Touba bokk bàyyi doy na titre. man la Serigne Touba njëkk a seexal doy na titre. maay ndijaay Serigne Touba doy na titre. dooy bàjji ni Serigne Touba laa doy na titre. yëpp doon na ko ci Serigne Touba. waaye bi mu matee dal jàng bari ñi la dal jàng. bari ñi gii ci Tëngéej. dëgg la jàngale ko tudd Serigne Ñang moo fi nekk na wëlëroo sëñ Mor Sali. mook borom Daaru Muxti ñoo fi dalandoo benn bis. bi ñu fi ñëwee maam Cheikh Anta ñoom seen cofeel ci Serigne Touba ci teel gi ñu ko teel a bëgg tax mënuñoo toog ci daara ji bu gudd jot maam Thierno fëgg ko borom daaru fëgg ko maam Cheikh Anta ni ko nañ dem seeti Ahmadou daal di jug ci daara ji sëñ Moussa ko wax na ko ca marché ba nee na kon tuuti sax ñu lab ca dexuk bari ñi ga nee na bi ñu ñëwee di leen topp yi dañoo nuuru ci dex ga ba ñu lab nanu ñu dellu ñibbi ñu génn loolu kéemtaan la ju am léegi bi ñu génnee nag ci ay tuutànk lan de juróom yaari at nee na bi ñu génnee fekk waat sëñ Mor Sali fa mu nekk sëñ Mor ni leen yéen da ngeen teel a tax Ahmadou su ma leen séparé wul du ngeen jàng daal di jël maam Cheikh na yóbbu ko cumb leen ci sëñ Mourou Yacine Sylla nijaayi sëñ Moussa Ka ko doon jàngal sëñ Mor Seck moo yaayi sëñ Moussa Absa Seck ñoo bokk ndey ak baay seen baay nga tudd Mouhamadou Seck di doomi sëñ Doomu Mbàkke Absa Njaay moom maam Maram moo ko doon jàngal ca cumb leen borom daru moom sëñ Tuubaa yoroo ko boppam maam Cheikh Anta ba mu fa àggalee nag ci la dellusiwaat ci sëñ Abdourahmane Lo jàngale ci moom waaye taxul mu bàyyi sëñ Tuubaa takk ko rek léegi ci ndawam nag bu sëñ bi waree fas day daw topp ci jàpp ci genn fas gi ba romb ay mbokkam ñu ne ko kaay ay mbokkam yoo xam ne ñoo bokk ci mbàkk gi ñu ne ko kaay mu ñëw ñu ne ko ba bàyyiwul sa mag ji di nga gàlli xanaa xamoo kii ngay topp sax yaa ko gën est-ce que seetal ma loolu waaye xoolal sëñ Tuubaa ci nite gi daa taxaw di ko xaar ba mu dem ba ñëw maam Cheikh ni ko dàqal sëñ bi ni ko déedéet du ma dàq ñee luñ la wax mu ne ko jëru ko mu daal di wàcc fas wi ni ko Cheikh boo waxul lu ñu la wax duñ continuer ndax danoo ànd te bëgguma ñu réeroo te da ngay sama rakk waaye ñee am na loolu la wax biñ la woowee mu ne ko waaw dañ ma ni maa la gën wóoruma laa topp su ma la bàyyee dinaa gàlli ñëpp jàng nañu man kese maa jàngu topp ci yow nee na mu ne ko loo leen tontu ñoom de seen wax amul solo li nga leen tontu rek la bëgg a dégg mu ne ko dama leen wax da nga maa jaral moo tax ma topp la ndeysaan jaral waaw mu ne waa Cheikh lu tax sax ñu ne yaa ma gën mu ne ko ñoom nee nañ sama maam buur la te oma maa yu buur bër gën ma finti ñang ma sa njën jolof mu jur awa ñang Ibrahima awa ñang Anta Njaay Bàkke sama ndey mu daal di rey ni ko loolu amul solo daal di ne ko baax na waaye comme jaral naa la rek sama xol sedd na Cheikh yonent bi damaa jaral ba mu topp ko lu ma am ci laa ko amee wallaay ndeysaan te lii booba yéen xew a guddi lu ma am ci laa ko amee léegi nag yaayam dafa jëm ba jëmmi jamono mu fekk sëñ Tuubaa njaareem yaayam ko gudd fan la ndax taraanga jëm defaloon sëñ Mor la ko yàlla fayee dëgg la ndax warul woon nekk soxna sëñ Mor première njëkkewu sëñ Mor Sali la woon bi mu ñëwee ci kër gi soxna si war a ñëw wax ni du ñëw mu ni sëñ Mor léegi wax ma lu bokk mu ne ko yow de suñu bàyyee bokk bàyyi Balla Isaak Ibrahima Awa Ñang xanaa kon mën naa nekk soxna mu ne ko waxal nu fasal ma la ma yor sa kër waaye kenn wur tas sa yaakaar loolu la ko yàlla fayee ba mbooleem ku sëñ Mor denc mujj génn àddina sëñ Tuubaa wax nañu ko yóbbu deqil ceetu sëñ Mor bu ngeen noppee lal bi ma doon teg sama téere ca Gabon ngeen gas bàmmeel ba ma xóor ngeen tekki néew bi door a dugal door a suul benn néew mustam lii moom soxna Anta Njaay Bàkke moo tax bi mu ñëwee njaareem fekk fa sëñ Tuubaa ni sëñ Tuubaa sa rakk jéema fi indi te daa nga ji daa bari lool may laaj maa du lim naram yomal xiyaam danga ko yemale fii ma bëggal nga leeral ma sëñ bi ni ko déedéet bàjjan yow li nga liggéey sama kër baay ba tey Cheikh Anta jotu ko ci ndax yaa defar kër ga li ma liggéeyal fayaguma ko te Cheikh day jaamu yàlla de yàlla fayagu ko xam nga teraanga ji lu ko waral jaral na ma jama waxan ba muy ndaw waaw xam nga nag yoonu sëñ Tuubaa bi
jaral na ma moo ciy tax a jariñ. moo ciy tax a jariñ maanaam Sëriñ Tuubaa dalay jaral. waaw ndax sëriñ bi kenn mun koo defal lu mu amul. déedéet. xam nga bi muy wax ci Cheikh Ibra Fall jékki-jékki naan cëy Cheikh Ibra. buñ ne ko Mbàkke loolu Cheikh Ibra defal mu ne damaa teg. fa ma yàlla teg. kon fa ngay teg Sëriñ Tuubaa. ak pas-pas bi ngay am ci moom. moo lay jariñ ci moom. moo lay jariñ ndax jaral gi mu lay jaral te loolu sax la alxuraan wax. in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun ixtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakin tardawna yaa ngi dégg kasaadahaa ahabba ilaykum min allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasu xattaa yaatiya allaahu bi amrihi wallaahu laa yahdil xawmal faasiqiin. dëgg la alxuraan ne yàlla da leen di jaral. nu mu leen di jarale mu ne da leen di jaral ba gënal leen seen ndey. gënal leen seen baay. gënal leen seeni frère ak seeni sœur. waaye yàlla da leen di gënal seeni soxna. ak seeni borom kër. yàlla da leen di jaral ba jaral leen ngeen ñàkk seen alal ji ngeen amoon. waaye yàlla da leen di jaral ba jaral leen ngeen ñàkk seeni kër. ngir lan ngir am yàlla kon yàlla da lay jaral. dëgg la xam nga loolu mooy fekk si innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa jahidu fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum ulaika hum asaadixuun. dëgg la bi amwalihim wa anfusihim. mooy lan ñi nga xam ne yàlla ne dañuy jaayante ci yoonu yàlla. di joxe seen alal. di joxe seen bakkan. dëgg la ngir am yàlla kon yàlla dalay jaral. jaral googu nag moo indi jaayante. inna allazina yubayi'unaka ka innama yubayi'una Allah kon baatu jaral. day mel ni day yuqu ak taalube. mooy sëñ bi dalay jaral loolu sëñ bi jaral. dëgg la waaw loolu tax sëñ bi ni ko jaral na ma dama waxan. waaw mooy teraanga ji. moo tax da nga wax léegi lu am solo nit ñi dañuy wax borom ngërëm ak dërëm. ngërëm li sax dërëm bi da koo nëbb. dërëm bi da koo nëbb waaw. te ngërëm. boo ko amee di nga am ci dërëm yi am ci yu baax yi yëpp ndax ngërëm la ñëpp di wut te am na ngërëm léegi ngërëm nag jékki-jékki rek di wax di borom ngërëm de. noo def ba am ngërëm. da ngaa liggéey ci ak taalibe. waaye liggéeyal ku mat a liggéeyal. dëgg la ci ak taalibe. ndax benn mooy ñëwal na Serigne Touba. ni Serigne Touba dama bëgg nga ñaas ma doon sa bambara. waaye bëgg ma nuy gis naan sa rakka. dëgg la ndax boo liggéey boo amee sab jaam da nga koy defaru ñaas ñu xam ne bokku leen kii sab jaama. nga xam ne daa jaayante. ok te foofu daa def lu rëy nag sëñ Saliou. waaw ndax xam nga gëm sa mag. waaw lu jafe la. loolu laa doon wax si. loolu nga doon bëgg ay ca bismillah. gëm sa mag yombul. waaw ndax benn mooy dañuy wax ni arab yi dañuy wax ni olof yi dañuy wax ni. tabe gi gën a for mooy tabe sa daraja. arab yi déedéet tabe gën a for mooy tabe sa bakkan. xool jóodi bi naf si ak sa xaayatal jóodi. mooy tabe sa deret. dëgg la yooyu yëpp def na ko. ndax Sëriñ Tuubaa da leen a wan ginnaaw diggante boo xam ne mën nañ faa dee ñu taxaw bëgg a mbokk ak moom. mu am xaalisam bu tubaab bi bëggee kereel Sëriñ Tuubaa problème mu jël avocat fay ko. wallaay ndeysaan. di sonn ci sëriñ bi lu ne mu def ko sëriñ bi nu ne. sëriñ ba tax ñu yóbbu ko Ségou loolu dañu fa ñëw. dëgg la waaye sëriñ bi da ko jaral. ba pare gëm sa mag yombut. te kii nga gëm yaay ndi yaayam. teg ci it yéen a bokk benn baay bokk askan wi. waaye sa yaay moo la ci teel a yee. yaayam daa dégg baayam sëñ Moor di dénk Sëriñ Tuubaa boppam. mu ñu ni maam Seex Anta sama mag ji de bu ko def nawle. dégg na sa baay di ko jox boppam te sa baay du gone. muy sëñ Moor du gone de. Sëriñ Tuubaa moo ne woon nit ñi dañoo soxor Sëriñ Tuubaa baat boobu la jëfandikoo dañoo iñaan. waaye buñ iñaanul woon ñëpp indi seen aliwo jox ko sëñ Moor mu jàngal leen. dëgg la falaw annahum lam yaxsadu kulla maxsadi la jaa'uka bil arwaayi turan bi tarxiili. waaye nee dañoo soxor moo tax. waxal na ko ni ko sa maasu jamono gépp yaa leen raw. kooku nag mooy bàyyi maam Seex Anta kon mu bokkutoon ak Sëriñ Tuubaa te kii di bàyyam war naa mën a baax. dëgg la ay rawat na bokk ak Sëriñ Tuubaa léegi nag mu ànd ak Sëriñ Tuubaa dem na jàngi ba ñëw nekk ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ni daf maa jaral. waaye Sëriñ Tuubaa jaral gi mu ko jaral yemul ci loolu. bu dee oto moo ko njëkk a jox Sëriñ Tuubaa ci addiya. kon mel na ni kon jaral gi da koo firi. da ko firi waaw. firi na ko ci jëmmam. waaw mooy jox ko jëmmam. firi na ko ci alalam. firi ko ci njabootam. ma bëgg ñu taxaw ci alalam kon maam Seex Anta jaral gi ko Sëriñ Tuubaa jaral. nan la ko wanee ci alalam ndax ñett yooyu kat. boo dee jàng taarixul islam da nga gis ne yàlla suy nattu ñett yooyu lay nattoo. waaw Sidna Ibrahima sax yàlla da ko natt ci bakkanam mooy ñu sànni ko ci sawara si. yàlla natt ko ci alalam mooy ba waaj a ñëwee di tudd turu yàlla. su booxun xudduusun rabbul malaayikati war ruux ba Ibrahima jël alalam jëpp jox ko ba dese aw yat. waaw di dugg këram dese aw yat amatul dara. waaj ne ko man la Jibril yàllaa doon loolu la nattu ci sa alal. dëgg la waaye yàlla nattu ko ci doomam mu réussir. waaw xam nga looloo waral wa isibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. qaala inni jaahiluka linnaasi imaaman. kon mel na ni ñett yooyu nag. bu Seex Ibra Sëñ Tuubaa seeree ni. da koo jaral. waaw kon ñett yooyu faaw nu xool nu ci maam Seex Anta dox. waaw ñett yëpp mooy kon ñu ñëw ci alal ji. alal ji. mooy bi mu amee xéwal. da koo delluwaat Sëñ Tuubaa. ndax Sëñ Tuubaa dafay jóge. avant loolu sax 1921. waaw tubaab bi dañoo bëgg décorer Serigne Touba.
maam Cheikh di jël avocat ba pare wut oto bu ndaw daaneel seng njaareem ya parce que magi talibé yi dañoo tëdd ci raay bi jàpp ni teewaab bi day yóbbuwaat Sëñ Tuubaa Gabon ñun ni kon xanaa raay bi terrain bi jaar suñu ko waaye dootu dem ku maam Cheikh lijjanti na ko ci suuf nag fay na avocat ndax tubaab bi dañuy yàgg Sénégal ba ñàkk xaalis bu ñu fi yàggee ndax impôt la mag ñiy fay ci la ñu amee xaalis bu impôt bi doxut du ñu am xaalis bu ñu créé Sëñ Tuubaa problème comme maam Cheikh da borom alal la mu fay avocat ñu bàyyi waat ko fi te lu seer lañ koy fayee ko yaa ngi dégg léegi mu wut oto bu ndaw Sëñ Tuubaa ci la dugg jaar ca seng we ñu daaneel seng yee mu ñëw Ndakaaru bi mu ñëwee ñoo ngi ko dalal défoncé fi ñuy wax kër fi ñuy wax Jean Thiam moo ko moomoon mais murid dañoo baax di wax Sëñ Thiam mais Jean Thiam la fa lañ dalal sëriñ bi ñu yëkkatee médaille bi maam Cheikh taa ngi taxaw Sëñ Tuubaa ngi taxaw bëgg koo jox Sëñ Tuubaa ni lu ngeen ci jublu ñu ne ko dañoo bëgg nga jiite sëriñ si nekk Afrique de l'Ouest mu ni leen jarulu ma ko baax na ñu insisté mu ni leen dafa mel ni xamu leen ma yéen li ma bëgg amu leen ci dara te li ngeen yor dara la ci bëggut bàyyi leen maag sama borom loolu palug yàlla dafay jóg maa la ko wax de yaa ngi dégg léegi nag maam Cheikh Anta bi Sëñ Tuubaa nelawee nag alal jooju mu am li muy bari bari dafa jaay titre foncier bi te foofu sax wax nañ ne bi sëñ bi dellu si di jóge Ndakaaru di delluwaat waaw demaat na gane ji maam Cheikh Anta ñetti fan dem na gane na ko gaawaan te sëñ bi mu nekkee njaareem ñetti yoon la génn gaawaan la fi dem ak xuru Mbàkke ak seeti soxna as gaawaan fa muy sëy dëgg la ñett yooyu la Sëñ Tuubaa mos a génn jaay nga xam ni kon Cheikh Anta ganale na sëñ bi ñaari yoon na ko ñaari yoon muy ganuk Daaru Salaam nga 1902 ak bi mu jógee Dakar 1921 léegi nag avant sax mooy ñëw ci bi Sëñ Tuubaa demee ci alalam ji ndax bi sëñ Mourou la dag na jógee Sénégal lépp ci alal ji lay dugg seeti Sëñ Tuubaa def 365 jours door a gis Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li mu ko njëkk a laaj bari na fi mbokk dañ ko ndax xam nga Cheikh Anta mu ne ko waaw Sëñ Tuubaa ni ko sama rakk la yow xam naa doo fi yàgg waaye xoolal ngise gee xaalis a ngi ci man de du ma ko jëfandikoo sax awma lu may jënd soxloo ma xaalis bi waaye Sénégal buñ affecté fii ci tubaab yi dafiy ñëw siyaare ma alal jee nag bari na lool jël ko nga dellu Sénégal nga wool ma Cheikh Anta te ngeen ànd ñëw xam nga def na 365 jours door a gis Sëñ Tuubaa maam Cheikh nag bato la jël fay ko ànd ak Sëñ Ahmadou Ndiaye Diop ñu dem ci Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee di nuyu Sëñ Tuubaa mënul xool Sëñ Tuubaa te bi mu ko joxee loxo mboolem rangooñam ci loxo yi Sëñ Tuubaa lay toq ndeysaan ndax bëgg gi kawar gu bari ga nee na gisul ko wat mu nuyoog moom sëñ bi ne ko Seex santal yàlla sëg ñëw de yonent bi ma ko xibaar wallaay ndeysaan léegi fii la toogoon teema la ko woo nga siyaar ko mu ne ko déedéet def ko gis rek ma lay gis nga xam ne moom daa doyloo Sëñ Tuubaa moom waaw kay dëgg la maanaam bëggam Sëriñ Tuubaa te xam ne ni lu Sëñ Tuubaa gis ko loolu la jikkoy murid saadix la waaw parce que bi teraanga ci ñëwee Sëñ Tuubaa fàttewu leen mu ne xam ne ñu gisee yonent bi dina leen ci boole dëgg la moo tax mu ne ko def ko gis ma lay gis loolu nag mooy doyloo sab sëriñ waaye bu doon daa ñëw sëñ bi ne ko xaaral gis wan la yonent bi mu mel ni ku ko tayatul kon day mel ni gëm sëñ bi daa des dëgg la day mel ni doyloo wut sëñ ok te moom daa jàpp ne li mu war a am ci sëñ bi lay jaare dëgg la sëñ bi nag moom mën naa jaar ci yoon sa salama waaye maam Cheikh Anta mooy buntam ci Seydina Mohamed dëgg la loolu nag nga defal ko sa doomi bàyyi paas dem fekk ko ba pare bi mu génnee bi sëñ bi demee bi mu la tërbiyaa dalaa yebal Ndar moom maam Serigne Fall wax naa ko ci suba ci benn émission ma ni tubaab bi yeewul bu yeewoon bi muy dem géej di yóbbaale borom Daaru Muxti yóbbaale maam Cheikh Anta yóbbaale maam Serigne Fall yóbbaale sëñ Mbàkke Buso mboolem ku sëñ bi bàyyi Sénégal mu yóbbaale la ba pare tere leen bind tere leen jàng ndax ka ñu yóbbu ak ñim fi bàyyi waaw parce que avant moo dem géej defar nañu ba noppi te bi mu gënee maam Cheikh Anta ak maam Serigne Fall da leen wax yéen du ngeen toog Touba dem leen Ndar ngeen liggéey jaamu yàlla dëgg la ñoom ñaar dem nañ ba kenn ku ne yor na làmmiñu ndar maam Cheikh Anta toog na ci karosam gi sëñ Tafsir doomi sëñ Jéeri waa daan ji ni ko kee day maam Serigne Fall la dañu ko ndax kaadu Ibra Fall ñoom ñaar kenn ku ne am na doom ju ñuy dàkkante la Ndar sëñ Ibra Ndar ak sëñ Ablaye Fall Ndar ndax bi leen sëñ Tuubaa di tërbiye da leen wax ne leen tërbiye gi day soxna bokku ci ñoom ku ne am na at yu bari ba sëñ Tuubaa gërëm la nga door a samp soxna nga door a samp kër waaw ndax sëñ Tuubaa ñi mu doon tërbiye loolu tax sax mu tuxu Tuubaa wax ni de taalibe yi am nañu ami soxna mbooloo maa ngi may bëgg a rax li nga bëggoon mënatuma ko def xaaral ma tuxu fi wuti feneen dama bëggoon mu doon daara waaye bëgg ma ko woon dëgg la kon léegi nag ca xam ne ni bu toxoo natt bi ñëw mosoo gis ku sañcu dëkk ngir xaarum natt ku sañcu dëkk da ngay xaar tawféex ak xéewal waaye sañcu dëkk ngir xaarum natt xam ne natt bu ñëwee mu baax léegi nag Mbàkke Bari Jolof ci teraanga jooju nag maam seen comme dem na fekk sëñ Tuubaa daal di ni sëñ Tuubaa danoo bëgg nga ñibbisi sëñ Tuubaa ne ko seex déedéet ba ma fii ndax fii dafa neexee jaamu yàlla kenn ku may déranger nekku fi kenn xatalu ma su may jaamu yàlla amuti siyaar amul dara daal di ni ko wax naa sama borom sax bu dee fi laa faatu ñu far ma fi denc maam Cheikh Anta dañu ko déedéet waxaatal yàlla sa borom ni ko doo fi faatoo kenn du la fi denc ndax boo dellu Sénégal échec nanu ba pare ñëpp ne nañ faatu nga ndax ñu bari xamuñ ci loo nekk sëñ Tuubaa nag yàlla jege na ko mu dugg ci ginnaaw daal ni ko sa borom nangu na ko seex moo tax 6 mois la def sëñ Tuubaa ñibbisi bi mu ñibbisee ñu taxaw ci port autonome bi tawfeex gi sëñ Tuubaa def mooy tubaab bi yóbboon sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa yónni fii ci waxu message yi waaw tubaab bi la yónni kon fooyee na tubaab bi te yëgu ko
yaa ko yóbbu woon 7 ans di ko sànk bi mu ñëwee mu yónni la ci diggante bu gàtt moo ñëw ni Seex Anta waaw sëñ Tuubaa moom la yónni ne ko demal wol ma seex waaw mu daal di ñëw waaw maam Seex Anta ñëw nee na keroog ba ma rende woon du ma ko yëg ndeysaan ndax cofeel ak mbëggeel gi ma yëg wallaay ndeysaan nee na foofu it dafa sëgg ci tànki sëñ bi ne ko lewil wey daal di koy jox saatu ci poosam nee na muy lewi noppi dem ci tànk yi rango ñëpp ci tànki sëñ bi la ko toqal ndeysaan ndax xol bu sedd mel na ni moom tawfeex yi am ci sëñ Tuubaa bari na moom kese ko ci am ndax benn mooy bu mosaan a jub sëñ Tuubaa danaan wa maa tawfiiqi illaa billaah bu ko jubee mos na ko seet suba teel sëñ bi dawul kafa kenn sëñ Tuubaa ku dul maam Seex Anta ca du yàgg ndax sëñ bi am na dooñu bàjjanam joo xam ne mos na ko fekk mu toog sëñ bi sol turki mu jàpp ci mbub mi sëñ bi daal suñu mbub mi bàyyi ko moom mu ndetteelu bi sëñ bi jógee dañu ko digu bul kafateeg man kaf induma adduna man duma ñi ngay kale lii la ko tontu waaye daana kaf ak maam Seex Anta mais du yàgg da ko mos a seet mu ne ko seex afiya ma la gënal maam Seex Anta daal di ree ne ko waaye adduna maasa ni yow man rek nga bëgg ndeysaan mu ne ko tigi loolu sikkut ndeysaan moo tax bi may maye li may maye ma may la ko ndeysaan léegi nag ginnaaw takku sant mu ñëwaat di ko nuyu sëñ Tuubaa ne ko seex man de waru may waxantu li ma la waxan ci bëccëg bi ko sa borom déggee dañuy afiya ko gënal moom it waaw maam Seex Anta di yéemu mu ne ko waaye benn bis yéene ko demoon àjjana ci ñaar ñu bokk ndey ak baay moo tax sëñ Babacar yii ka ko daan wax nekkatu fi déedéet diw ak diw seen kër yi àjjana yaa jàkkaarloo maa la ko wax de ak diw ma ngi ca bàmmeel daa soxla wéttal ak diw ak yéen ñaar ñi na ngeen fasante kóllëre seen kër yi àjjana ñoo jàkkaarloo ak yaag diw yéen a bokk bis bi ngeen di faatu waaw wax na ko sëñ ba Ndumbe ak sëñ Bamba Leeba dëgg la man Ndumbe yaag Bamba Leeba na ngeen fatante wëllëre benn bis yéen ko demoon àjjana keroog bi ñu dencee sëñ bu Ndumbe ci armeel yi ba dëpp ñi ko denc dañoo jaaxle daal ne sëñ Bamba Leeba de ma nga Saalum bi ñu génnee buntu armeel yi lañ dajeeg am néew muy ñëw ñu doon defar sëñ bu Ndumbe ñoo ko defar tey sëñ Tuubaa wax nga dëgg de mu ni maam Seex da yàgg Afia bokk bis bi ngeen di faatu sëñ Afia dafa toog njaareem dawul tukki sëñ Mor Fati Touré mii jarbaatam ñëw ni ko xanaa yëgoo ne sama nijaay Seex na daa tawat doo ñëw seet si ko mu ne ko dinaa ko seet si waaye man mënumaa tukki sëñ bi ni man bul génn fenn daal ni ko waaye bu subaa nu ànd mu ñëw suuru 30 décembre la ñëw njaareem la ñëw Daaru Salaam 1940 30 décembre daal di gis maam Seex daal ni laay sama mag ji kon ndekk fii la toll moom fi mu julee tàkkusaan ca taay ji mujj jëf la faatu moom sëñ Afia moom mi seet si woon ñu xëy suba première janvier 1940 maam Seex Anta nelaw moo tax sëñ Moussa Ka naan Seex Anta dem na yóbbu Seexu Afia te kenn amatu salaamatan te doomu Afia léegi ci maanduk sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne mooy taw maam Seex Anta daawoo sëñ Mor Fati ni ko sama ndijaay fan la wax ñu denc ko fa mu ne ko moom da waxuma woon fenn waaye bu Moussa lay wey loxo yi dafa may jox paas ni ma yóbbu Touba suulal ma ko fa mu ne kon ab joxoñ la daal di ko yóbbu Tuubaa moo tax ñu bàyyi maam Seex Anta Daaru Salaam waaye ñu bokk benn bis bu leen denc ndeysaan te wax na ni sax foofu nu ko denc moom maam Seex Anta ci Daaru Salaam mooy bi nga xamee ni sëñ bi ñëw na fa ci ngan gi foofu la ne woon maam jëmmi même bu dul ngan gi sax bi ko sëñ Tuubaa sañcee foofu nekkoon néegam dëgg la waaw xam Daaru Salaam sëñ Tuubaa ko sañc waaw moo ko sañc waaw ba may ko maam Seex Anta moo téeméeri donga 99 ak moom te booba bi mu koy may donga yi maam Seex Anta 28 ans la am mu ni ko maam Seex Anta booba mbirum daara ji ñor na ko ndax sëñ bi daa ñëw ni ko ñaata doo nga fanaan Touba mu ne ko ñett téeméer mu ne ko téeméer ci laa bokk fee nag mu ne ko ñett téeméer kon kooku daara ji ñor na ko mi ngi tër bi yow parce que jekki-jekki ne doo ngay ñaata la nga wax ko yaa ngi saytu daara ji kon sëñ bi ne ko àndal ak ñi nekk fii dem foofa ñene foofa ne nañ ñëw fii may naa la doo nga yeeg dëkk bi Seex am nga ngërëmul yàlla ak sama ngërëm may ko boppam loolu nag kooku la ko njëkk a defal kooku tudd Seex ku amati ngërëm li ñuy diw am na li Seex amoon xam nga sëñ Tuubaa foofu daa wane kàttanam ak sañ-sañam waaw ndax xam nga maye lu ne nag mënees na ko waaye maye nit sëñ Tuubaa rek ko mën dëgg la xam nga nangul yonent bi ba jox ko sa bopp jox ko sa jëmm yaa ngi dégg sëñ Tuubaa jox na yonent bi léppam kalaami wa niyaat yi waaw wa fii lii tawajjahat illa man kafaani suu'a wa durra wa shakka dëgg la waaye dégg nga mu ne wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shuklin lahu dëhra niyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani jébbal naa sama yonent bi sama lépp dëhran nag diirug jamono niyaat yi amatuma yéene sama yéene jébbal naa ko yonent bi waaye wa xilmi amatuma xam sëñ Tuubaa mi nga xam ni nee na allama ni maa laa yaraa aalimu yàlla xamal na ma loo xam ne benn aalim mosu koo gis sax ba koy xam nee na xam-xam bépp laa jël jébbal ko yonent bi dëgg la waaye wa xidmat yi dootuma liggéeyal kenn sëñ Tuubaa doo dox bari moom entreprise sàngam déedéet mooy baylu ci tool sàngam ñu koy bayal di ko andil taalibe yaay bay nag seeni tool ñoom moom ko ñëw jébbal ko Sëriñ Tuubaa dëgg la waaye sëñ bi amul woon sax poos déedéet sëñ bi amul activité économique moom benn activité la am mooy l'islam mooy métier liggéeyal yonent bi mooy métier xam nga kon kooku daa jël métier sax jébbal ko yonent bi waaye yàlla ak yonent bi da koo tàggatal ruu yi ndax Daaru Salaam ñoo ñuy jébbalu ci sëñ Tuubaa yaa ngi dégg toog fa ak diir diggante Mbàkke Kajoor ba bi ñu ëgsee Daaru Salaam toll ci 99 personnes waaw sëñ Tuubaa di dem Tuubaa jël ñëpp
ne ko Cheikh ñi wàññil ñi fi jébbaloo ñaata la mu ne ko 99 boo ci boolee sa bopp muy téeméer mu ne may naa la leen kon Cheikh Anta sëñ Touba da koo may ba may ko boppam waaw te xam nga loolu day feeñal sañ-sañi Sëriñ Touba waaw waaye dem na ma ni ko Cheikh yow ci topp sa bakket ngay yegge ci yàlla waaw waaye loolu lu yéeme la sëñ Saliou waaw dëgg la xam nga seen ànd ni mu yàggee mooy sëñ bi sëñ Mor nelawee 82 81 82 mu taxal yoon yi 83 avant moo taxal yoon bokk sëñ bi dem na fi gànnaar ñëwaat dem na fi ndar bi muy dem ndar ci maam askamara la demoon pour yeesal wirdu xaadiram maam Cerno la àndal yàgg na fa nag maam askamara ba xëy soo bëgg a dem maam askamara nekk dégg na li sëñ ta wax maam Cerno dañu ko nañ jàll waru ñoo yàq suñu temps fenn mu yeewu mu xëy suba daal ne ko Ahmadu dégg naa nga bëgg a jàll waaye waroo jàll yow saxal fi Mbàkke fu ne ko sëñ Musaa ko waxee ndax da ngaa war a xeet li nit ñi daal di ko jox jàkku si Abdul Xaadir Jilaani ak mbalaanam léegi mbalaan mi sëñ Abdourahmaan la ne ko ñawal ma ko turki ak tubayam waaye puso boo nas na nga ko nas ayab alxuraan ba mu jeex mu nag mbalaan mi des sëñ Tuubaa yëkkati ko jox maam Seex Anta jox ko maam Cerno de parce que xam ne ni maam Seex Anta maam Cerno day liggéey da koy liggéeyal fii ci Sénégal wax ko pour mu liggéeyal ko bitim réew waxu ko mu àggale natt yi foofa waaye dañi maam Seex Anta jëlal mbalaan mi bis dina ñëw di nga am ak jafe-jafe tubaab bi mu baax na nga ko yor sëñ Moussa Ka nee na keroog Seex ba muy dem Ségou moom la far làmboo te loolu 83 la de moom sëñ bi amul tubaab problème 1883 la ko wax loolu 95 sëñ bi amul tubaab problème ba dund fi ba génn fi àdduna 30 maam Seex doo ko am ak ñoom jafe-jafe 30 ba 34 ba 34 ndeysaan léegi nag li tax maam Seex Anta dund ak loolu Serigne Touba mooy sëñ bi da ko may jëmmam ni nga ko waxee ëffal ko ci boppam yaatal ko def ko léppam waaye foofu nag sëñ Saliou balaa ñuy dugg ci ni ko sëñ bi maye boppam waaw damaa bëggoon sëñ Talla dugg waaw yëngal ci yëngalal téléspectateurs yi barkeeluwaat sëñ Talla bismillah bismillahi rahmani rahim daaru salaam tuuba daarul minan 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 daani allazi kafal xutuba ila duyuri sama wahya tuuba askuru insaabi bisalaam sukuran yaqiniya adan maamara rajawtu fiya min wawasul minan ayba nafsin bi furodin wa sunan irdaahu jalla kama xad jaada liya biha wa gurbati ajada lillahi rabbiya alayya kawni abdan lo yaxdimu xayra kawni sallamani bi kawni salama min kulli ma yajurul malama law lada tuuba shukurun taba alayya axtafi bil aqtaba insa wajal wa bisnayni taybana sin wa wadul kawnayni min khitabiya ilay sakira fi shahri mawlidi nabi sakira tayqa ya mawlaya fi iqtirabi nafsi fa fi jabil muna turabi wajibi kulli yawma ya wabu ya malul iyab wa zahab ijabatan tajlubu lil hadaya mimman yuhibbuni wa min adaya duyur yaj'al ya karim junna anil layn wa duyur al janna ij'al salamatan tadumu ya salam liya walil ayal fi dar salam rabbi biha min al wara ma la yu'ad ya khayra man rabba wa khayra man wa'ad إلي صوفيا وفي دبايا فوق الذي أظنه من ربايا لهبتين ربي خير عافية وجناتي حياة سافية مدعياتي لفروض والسنن لجنة النعيم في دار المنن نجعياتي
من ممات وكدر فاجعل حذابي ما مدى به الخدر نجيتني من الممات والعذاب فاجعل عذابي كلها خير عذاب نجيتني من الممات والعذاب فاجعل عذابي كلها خير احتساب آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Talla ci njàng mu am solo moom defe naa ñun ñëpp fi mu ne daanu nañ jël waaye waa régie bi damaa bëggoon ñu ubbil ñu ligne bi ñu jëli quelques téléspectateurs nag ndax xam naa ni fi mu ne Serigne Saliou yëngal na mboolem seen ku bëgg daaru borom daaru salaam muy maam Cheikh Anta di Sidi Gawane Serigne Saliou waxtaan wi am na solo. jërëjëf ñuy waxtaane nag kenn ci Serigne Touba. waaw waaye fi mu ne wet gi ngay xuus ci maam Cheikh Anta. ni mu ruqee lool muy am njàngam ak taalubeem. waaye li lay wax ni Serigne Touba rek a mën a defar. mooy boo doon xool relation diplomatique am maam Cheikh Anta. nga xam ne nit ku baax ku am solo ku ne ci mim réew. ma am lante nag maam Cheikh Anta. dëgg la. nga xam ni tubaab bi ci jëmmi boppam. maam Cheikh Anta daana am lanteeg nit ñoo xam ni tubaab bi da ko ciy mujj yéem moom. dëgg la waaye borom dërëm ak ngërëm parking automobile ci réew mii di Sénégal. maam Cheikh Anta moo ko fi njëkk am. dëgg la waaye booy xool vers les années 1917-18. nommé nañ ko l'homme le plus riche de l'Afrique de l'Ouest. maanaam 1919. waaw xaalisam budget wu Sénégal moom lañ ko garanté woon. budget wu Sénégal. xaalisu maam Cheikh lañ ko garanté xaalisu maam Cheikh Anta lañ ko garanté. 1919. nga xam ne tubaab bi sax dem na ba benn instant daa yéemu ci xaalisu maam Cheikh Anta. dëgg la ba tàmbale koo dugal ci ay wax ak ay yéeg ak dem rek xam naa yooyu di nga ci ñëw. waaw waaye xoolal Sëñ Tuubaa ni mu mënee defar kook maanaam boo koy jël ci aspect ndongo daara da nga naan kii ci daara ji la juddoo ci la yaroo ci la màgge waaye boo koy jël ci capacité intellectuelle am ak sens de responsabilité am mel na ni yàlla dénk na ko koom-koom mu mën a liggéey lool ba yéem sax tubaab bi nga xam ne moo yël Sénégal moo tax Sëñ Tuubaa rek ko man nga ni sëñ Tuubaa may ko boppam loolu ci nga tolloon waaw ndax loolu noonu man li mu liggéey capacité boobu foog naa ko Sëñ Tuubaa waru ko am kon boo ko defee régie ngeen affiché ñu numéro yi foofu ngir mbokk téléspectateurs yi mën a dugg waaye li nga ci dégg mooy defarub Sëñ Tuubaa dara waru laa jomb dëgg la parce que Sëñ Tuubaa bu gëree maam Serigne Fall yebal ko Ndar muy liggéey Ndar boobu moo fi ay taax yu gën a rëy ndax mooy capital ba te bëgg na capital bi na mu rëbe mu am dem fa am ñu fa gindi def leen i taalibe nekk ci lislaam ci dund ak taalibe yebal maam Cheikh Anta Ndar tamit muy góorgóor di liggéey parce que capital la ñuy liggéey te liggéey bi yàqul seenu tarbiya yàqul seenu taalibe dëgg la diggante bi ñuy nekk ak Serigne Touba léegi maam Cheikh Anta am na connaissance ak tubaab bi maam Serigne Fall am na connaissance ak tubaab bi Serigne Touba demee géej ñu def fi pexe ba Serigne Touba dellu si waat ci seen alal ak seen xam-xam dëgg la moo tax boo demee archive nationale tubaab bi bu ñu nee Cheikh Ibra capacité intellectuelle danaa remarquablement intelligent wàllu diplomatie mu ne Cheikh Ibra c'est un fin diplomate jeex na maanaam ñoom diplomatie liñ jàng ñi Sëñ Tuubaa yar ci daara ji tërbiye leen tërxiye leen ba tësfiye leen dugal leen ci capital ca nga xam ne sax sëñ bi ku wóolu produit yi mu defar la dëgg la waaw gis nga produit boo ko defaree te wóoluwoo ko yaa ngi dégg doo nangu mu dugg ci marché bi doo nangu mu jox soog ñëpp waaye Sëñ Tuubaa maanaam bawal la fàq ubbi fa usine boo xam ne dafaa defar ay murit yoo xam bi mu noppee dëgg la da leen a dugal ci capital bi xam nga kon kooku wóolu na marque yi mu defar wóolu na ko waaw gis nga ku defar sa montre ba mu neex la nga sànni ko ci ndox waaw da ngaa xam montre ba dëgg la la nga ca def dëgg la waaye defar Cheikh Anta defar maam Cheikh Ibra ba noppi amoo foo leen di yóbbu fu dul Ndar te booba Ndaray capital sëñ bi xam na lim def ci ñii xam na ni ñii jamono mënu leen a soppi waaye ku takkook ñoom takkook baax ku takkook ñoom baax dëgg la wéyal sëñ Saliou waaw mi ngi noonu sëñ Boubacar waaw li ma bëgg wax sax da nga ko résumé waaw man loolu la sëriñ bi def da leen defar ba pare yabal leen Ndar yàquwuñu Ndar ci defar nañ fay nit te booba Ndaray capital mooy capital ci dellusiwaat nañ ci moom est-ce que te bëggante gi mooy xam nga fu mu leen doon tërbiya ñoom biir Daaru Salaam Daaru Salaam nekkan tool yi maam Cheikh Ibrahima Fall Daaru Salaam moo nekkan tool yi maam Cheikh Ibrahima Fall fa la doon bayal sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta nag mbaax gi gisul ni maam Cheikh Ibrahima Fall du mbokkam déedéet xam nga lu mu gis mooy day liggéeyal sama mag di fi sàkku ngërëmul yàlla moo tax ca maam Cheikh Ibrahima Fall du xaar fenn añ maam Cheikh Anta lijjanti bool tegal ko ci ker bu ñëwee waxtu añ jot fa mu xewloo ko moo tax defarum ci sëñ Tuubaa tuddee na maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari doom ba ci caatam moom maam Cheikh Anta moom maam Cheikh Anta waaw moom la ko tuddee léegi nag ni sëñ bi ko sëñ bi dimbalee mooy waaye nit boo koy liggéeyal ba mu la ginnaaw noo war a def liggéey bi daa war a yokk wala nu mu war a def sëñ Tuubaa da ko woon ginnaaw en 1927 avant loolu nag diggante Njaaréem ba Touba
wut na xaalis bu bari wut ñu xàll yoon yi ngir koy dem sëñ Tuubaa mu yomb la sëñ Tuubaa tam ci yeewuteem ak mbaaxam ak fonk mbokkam bu ñëwee ci moom mu ne ko mbaa jaar nga ci Mbàkke ji seet sëñ Mamour Diarra première fois mu ne ko dee mu ne ko mu amati sëñ Mor day sama mag ba pare doon ku baax di jàmbaar booy ñëwati man jaaral ci moom tey sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta ajjuma bu ne ci sëñ Mamour Diarra la koy nekk di ñëw ci sëñ Tuubaa léegi xàll ay yoon ba sëñ bi génn àdduna wala leen ginnaaw bi sëñ bi génn àdduna mi ngi ko fekk gaawaan taax sëñ Moussa jaar na fa seet ko waaye ñeewante ko ne waxu ko damay jëm sëñ Tuubaa ndax dañu ko da ngay yenn mu ne ko mënumaa yendu mu jox ko baa bi mu ko bëggan reyal ak ëmbub cere bi maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa nelaw 27 28 mu jaay ay titre foncier wax nañu alalam xaw nañ cee wàññeeku daal di woo Alaaji Ibatal Seck commerçant bu dëkkoon Tëngéej la ne ko dama bëgg 80 personnes yu am jom yoo xam ne boo leen joxee xaalis passé la ñu dem Màkka jox leen xaalis ñu jënd marché indi ko Sénégal import export moo ko ñëw Sénégal 1928 est-ce que daal di woo sëñ Fallou woo sëñ Mawlaay Boussa woo sëñ Mbàkke Boussa doo baayam woo daal di woo talibé bi daa woo sëñ Amadou Ndiaye Diop ne ko dama bëgg a def Màkka bëgg commande ci fere yi mu ne ko wol Alaaji Mayoro Fall moom de bëgg na la lool mu Alaaji Mayoro dama bëgg a def Màkka mu ne ko wol Amadou Ndiaye Diop dala bëgg mbëggeel koo xam ne nii lu bëgg dal sa kaw dina ko fel jàll mu woo ko mu ne ko wol te nga woo Alaaji Ibrahima Dia mu ne yéen ñëpp kenn ku ne yéen na ko sama yéen laa koy boole mu la ko sëñ Moussa Ka naan Amadou Ndiaye Mayoro Ibrahima yaa leen xamal ma xamal Ibrahima ñu ànd dem ak Alaaji Tàkk doomam léegi bi ñuy dem yeewuteeg maam Cheikh Anta ak diplomatie bi ngay wax yor na xaalis bu bari te xaalis bi bu ko yoree ci poos ñu jël ko mu wecc ko ci banque bi ñoo Crédit Lyons léegi yor na benn téere Xisatul Anbiya yi dafa rëy xam nga benn paas bu mu def fa ñaari fooy ci xaalis ñaari béyee daal di ko yor ci loo xam dañ naan kii da yor téereem di liir léegi nag Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon dañu ko woon lépp looy dugg na nga waxtaan ak Amadou Ndiaye Diop mi su bañee na nga ànd ak moom ci xalaatam waaye bul def sa xalaat bopp mukk waaye dogal ba ñëw na bu yàgg léegi nag maam Cheikh Anta bi muy dem nag ba tollu Ndakaaru la ko Ngalandou Diouf dogaale ni ko damay politique ak Blaise Diagne ma bëgg nga jàppale ma mi ngi mel ni tey jii Macky Sall bu xam ne yaa ngi financé opposant bi waaw bu la meru tam du ko neex dëgg la loolaa dal Blaise Diagne nag Blaise nag bi mu ko yëgee maam Cheikh Anta ni Ngalano sama jarbaat Mor Fati Touré demal mu jox la 250 000 lebalu ma ko dama la koo may dëgg la loolu naqari Blaise Diagne mu ni ndax bato bi génn na waaxu français yi ñu gis ne génn na ko mu ñu nañ ko bàyyi moo tax yàgg nañ fa def nañ ñaari weer ca aj màkk ga ñëw ak sëñ Fallou waaye fonkeel gi sëñ Touba sëñ Fallou xam nga doomam waaw te bi mu ñëwee hôtel bi mu dalal sëñ Fallou dana bu fi kenn dugg sama doomi sëriñ ñi fi ne ca taalibe ga léegi Maqaam Ibrahima ñi fi nekk moo leen defee ba kër mu ñibbi ndax ne sëñ bi laa fi ñëw lépp man la war ñi nekk sam-sam moo leen di fay ba kër mu ñibbi aj gi jeex mu woo sëñ Fallou woo sëñ Mbàkke Bousso ñu ñëw mu ñu leen toog ci barabu yonent bi dama bëgg ngeen seede ma fii manqué ma dara ba tax ma ñëw fi ci sama diine àggale si yéene bàyyi ma fi indi est-ce que daal di aj gi jeex mu ñibbi si ànd ak sëñ Fall looloo naqari Blaise Diagne àggale yéene sëñ Tuubaa si yéene sëñ Tuubaa waaye léegi ku dem léegi nag Blaise Diagne looloo ko naqari nag mu ni bu defee benn erreur ma tëj ko dëgg la maam Cheikh Anta benn erreur la def mooy dañuy réew mi sëñ Tuubaa di nekkatul defuma fi dara comme ajal naa ko maa gannaaw wuti fu ma jaamu yàlla waaye di dox ci suuf si sëñ bi tëdd fi ma fi dox sama xel dem ci moom mënatuma ko supporter am na benn xarit commandant bu nekk Gàmbi ne ko boo ñëwee ma daggal la fi tool nga liggéey fii ndax ne da ngaa fonk affaire bay mu xëy di ko xooli te fu mu jëm nag day def koo fa moom oto yi taxaw mu doog ko wax Amadou Ndiaye Diop ne ko maa ngi dem Gàmbi mu ne ko mbaa am nga autorisation xam nga dégg la ko suñu tawaxan di la waxtaan ak moom neen mu ne ko yow da ngaa compliqué lu ñu wax nga bëgg ci wut ak wér di ko leerlu lu autorisation daal di dem nekk looloo naqari Blaise Diagne nekk moom Blaise dencal na ko mer mu yaa génn réew mi ci amul autorisation waaye dem Gàmbi ñëwaat lu jar tëj 10 ans nag mais léegi nag maam Cheikh Anta loolu nag ci fi la coow li tàmbalee ñu yóbbu ko mu dem Gàmbi ñëw ñu tëj ko yóbbu ko Ndar te bi ñu koy jëlee Ndar bi ñu koy yóbbu Ndar dañu ko ñëw fekk gaawaan gi mu nekk ca Touba ca Mbàkke école soxna Xari Penda Fall mu sëñ Touba ma fañ ko def fa la dëkkoon bi ñu ñëwee dañoo dajji seng yi daal di koy jël sëñ Mor Fati mi jarbaatam moo ñëw di ko xool si fekk ko fa mu ñëw ne sëñ Moudou Mamoun sama nijaay nekku fa de sëñ Moudou Mamoun xool ñu gis tànki police yi seen tànk yi ak niñ mel rek ñu daal di koy dabi nekk ma nga Ndar boo buñ jëlee nii rek Ndar nga war a wuti bi ñu demee Ndar ñu jugé ko wax nañ koy Madagascar benn tubaab daal ni kii de 10 ans ko dese ci adduna ndax ni ma xool ci dundam far yàlla loolu sax la dundaat ñoom dañoo xam ni lañu ko yóbbu Mali tàngooroo moo gën a bari balaa 10 ans yee mat mën naa faatu dëgg la waaye kii warul dundaat lu ëpp 10 ans léegi ñuy nañ ko yóbbu séegu kon ca Mali sëñ Tuubaa ne woon na ko yaay mot liggéey bi waaye tëjal naa la mbeex mi mooy doo dem fa am géej dëgg la léegi mosoo gis prisonnier bi ànd ak ay talibam di tukki nag bi muy dem ànd naag Baye Cheikh Thiam talib yi mu bàyyi fii kenn ku ne bu yor jotee di nga ko yore dara ci xaalis ngir ñeewante ko waaye dañoo mere boo Blaise Diagne léegi nag da nga wax léegi ci kanam bi nga tàmbali nga ni dañoo xam ngërëm ngeeg dërëm bi
waaye li waral ngërëm gi moo jar a laaj moo dama am Serigne Fall doon wax ni kon tuuti waliyu du am ndax Cheikh Anta dañoo jàpp ni daam xaalis rek daal ni ku dul moom doo ma sàmm Jóob sàmm li nekk sa ndab xam naa ko mu des ñoom ñaar ndax bi ma ñëw kër Sëñ Tuubaa dama leen fekk ñu yenu taxaw léegi nag ma benn journal rek mooy am ci réew mi muy Dakar Paris dëgg la journal bi ñu bind ci ni Blaise Diagne daa feebar xam nga nu mu ko daan woowee saay-saay bi mu ne bàyyi Cheikh Thiam dégg naa journal bi saay-saay bee ci ne mu ne ko demal jëndal ma ko mu jënd ko maam sax dugg ci mbàjj mu xonq di tari ay laaya di tari laaya ba mu yàgg mu ni bàyyi Cheikh Thiam journal bi lakk ko mu def dóom mu lakk ko mu ne ko wal ko jëmale ko fa am géej mu jëmale ko sow mu ne ko kii def naa ko ne yoon Yàlla Musaa defal Firawna ca la wàcce Blaise Diagne day tëdd bu guddi mu gént maam Cheikh na soppalu gaynde war ko mu ñu wax ko Cheikh Modou Ndiaye Diop mere na ko tax mu ne ko sama yoon nekku ci Blaise taal otom fii Sénégal dem di ko baalu jàq loolu waraloon Blaise bëgg koo gis waaw kay maam Cheikh Anta lànk pour baalu kaax maam Cheikh Anta lànk léegi nag Blaise ngelaw lu bari moo ko dëgmal mu réer sëfoor baa nga teere ji dëkk bu ñuy wax Maasi na ca Guinée mu ñibbisi nag loolu la jàpp ko mu faatu ngelaw la jël réew mi daal di libéré maam Cheikh Anta loolu tax kon 10 ans yo tëdd ko mu tëdd 5 ans moo tax mu tudd waaw 5 ans est-ce que noonu demee waaye li nga ci dégg kon dañoo jàpp dërëm bi rek bàyyi ngërëm li waral ngërëm li nag daa jar a laajte waaw li waral ngërëm li ngërëm lee waral baatin bi ngërëm lee waral alal bi bari ji ndax ngërëm ku ko am yàlla ubbi la bunt yëpp dëgg la te bunt bu ubbeeku lu ne xaj na ci yàlla danay wa ridwaanun minallaahi waaw akbaru waaw mi ngi noonu te moom am na ngërëmul ki gën a màgg ci gaa yi yàlla yi la am ngërëmam muy sëriñ bi ndax sëriñ bi nee na lislaam daa daw ñëw ci man alxuraan daa daw ñëw ci man xeetu Seydina Muhammad yëpp man mi leen yàlla ruse faral lil kitaabu wal islaam wa ummatul maahi fala ulaamu lépp ñëw ci moom lépp ñëw ci moom léegi nag ki dajale lépp nag li sëñ sàmbe naan sëñ saa bu doon ab àll nit ñi ngañ yëpp moo ko dajale wallaay ndeysaan bu doon àll bu ñu taxan ilayya baadara allazi mi ngi noonu ba pare nga dellu ci xawaytuma xawaw saabi xoona wa jaa nii xawmun muraafi xoona ndax gaa yi yàlla yi fi jaaroon gis nga ci ku am rakk ju mel ni maam Cheikh Anta bari alal ba nëpp yéene la ko te bu ngeen bokk baay wax naa ko bi ñuy tàmbali mu doon sa ndijaay doon sa doomi bàjjen wi ñu ko jox lépp ànd ak yow guddi ak bëccëg nekk yow ba kër nga jóge fi mu topp njaboot gi lu mu yor jox leen ko ba wuy ji boroomam loolu ku gëmee noonu sa mag nag musta am ci àdduna te gëm sa mag moo njëkk a jafe mooy jaayanteeg sa mag Serigne Saliou boobu ba léegi ñoo ngi lay nag wallahi tubaarkàlla waaye ni nga ñëwee day tubaarkàlla baax na tubaarkàlla xam nga maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm wallahi ndeysaan ñu waxtaane bisam bi ñëpp lañu ne ci mbékk yow day xam naa ni nga tar ci waxtaan yu bëri na de waaw Serigne Saliou Seck fi mu jaar ak réew mi de bul waxtaane da nga naan li nga digloo ci télé bi ci waxtaan yi bari na déglu bi ngay ñëw dara rombunu alhamdulilah téléspectateurs yi nag mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 02 02 xanaa di jaajëfal Serigne Saliou di ko nuyu di la ñaanal bu baax nag suñu borom dool nag wér te sàmm la yokk sa xam-xam kaar ànd naa ko yar ànd ak i teggin te njàngale mi kaar rafet na téléspectateurs yëpp bégg nañ sa liggéey ci yoon rafet na lool Serigne Saliou noo ngi lay béggee te dalal jàmm ci Leral TV ni ko sama jëwriñ ju baax ji waxee El Hadj Boubacar ci tàmbali gi sëñ Talla Niang waaye sëñ Talla Niang mi nga xam ne moom gis nga bi muy dugg si bu xorom moom boobu nga xam ne bi mu dugg si rek laa daanu ndax bi mu jógee saxaar raay bi wane na ne saxaar ñëw na mu daal di korne bi nga toogee njàng mi tubaarkàlla leer na te rafet waaye El Hadj Boubacar ñu ngi lay jaajëfal tey jaan suñu borom guddal sa fan doon lëg wér ndax ni nga wammate jotaay bi neex na neexaay boo xam ne ndekete yow toog di la seetaan ngay wammat baa ngay waxtaan moo dàq ànd ak yow jotaay waaw loolu sax gisee naa ci ne boo may tuuti naa fi gëj ndax googu neexit xawma ko woon loolu ëpp naa def waaw ndekete lu ba ko musut doo ko xam waaye toog di la teewlu wala di teewlu jotaay bay wammat ndekete moo dàq di ko jamoo ak yow dëgg la baax sëñ Cheikh Anta borom Daaru Salaam wallaay mu baax ma maam Cheikh Anta sëñ Fallou Gala si la maa ngi koy beral am nuyoo dégg na xolam sedd na wallaay di nuyu sëñ Cheikh Anta moom sëñ Modou Roqe moom sëñ Modou Mamoun moom borom Daaru Salaam ak gaawaan waaye sëñ Saliou fi mu tàmbalee ba fi mu agsi ci mbokk gi sëñ Tuubaa bokk ak maam Cheikh Anta bokk ak moom ci wàllu ndey bokk moom ci wàllu bàyyi loolu rek doyoon na sëkk ci wane ne moom lépp maam Cheikh Anta kon Serigne Touba la waaye lam ca toftal yëpp itam mooy diggante taalibe gi ci dërëm geek ngërëm li ak jaayante gi ak li nga ko indee ci yàlla moom nattu yi nga xam ne moom lay nattoo képp ku ne jaral na ma ak jaral na ma gam waxoon Serigne Touba waaye ba fi waxtaan wi agsi ci diggante bi da nga cay xamee ni maam Cheikh Anta day kenn ci modèle yi Sëñ Tuubaa yi day kiimaanu Sëñ Tuubaa waaw dafa bokk ci kiimaanu Sëñ Tuubaa yi ku Sëñ Tuubaa teg la rek di ci wane boppam da ko daa wax naan ko Cheikh dama laa def ngay waxtaayu yoon wi mooy ku la gis ko ne bëgg ci yow yoon wi Cheikh damaa bëgg ku la xool xam ne su ma bëggoon a falu buur falu ko wallaay xulil lahuma malikal mulki man tasa wa tanzi'ul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasha bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir mooy ku def Cheikh nii mu mel su bëggoon a falu buur
ndax loolu Sëñ Tuubaa rek a ko am ndax lu ne mën nga koo defal buur nag waaye wutal koy nit ay jafe waaye may ko ba may koy nit ñu nangu mu moom leen Sëñ Tuubaa rek ko man waaw may nit de Ahmadu ko man wallaay wax nga dëgg di wax nga waaye tawfiix gi mu defal maam Cheikh Anta may ko boppam wallaahi léeg-léeg sax mu woo nit ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa soxna seet day bakke na ci yow waaw parce que te jox ko seet li ko waral mooy lam waxoon dañuy dénkaan loolu li ko loolu la ci jublu déggoo li mu wax xam nga maam Cheikh Anta li tax mu ko daa wooye wa maa tawfiiqi illaa billaah mooy li Sëñ Saaliw wax Sëñ Tuubaa daa wax naa dénkaane ko wóolu jënd nag ko am njëg waaye dana mayee ko la neex daane la ma ka Ibra Faal di laa wóoru Cerno la ma doon dénkaane dénk naa ko Ibra Faal am njëg loolu njaay moo ko jënd waaye dañu seex ama neex moo tax mu defal ko taw dëgg la te neex ga nag ko ëpp cër ñëpp ndax masiya amul condition xam nga dénkaane daa am condition mooy faaw nga wóor boo wóoru du la wóolu boo wóoree ba pare du wóolu la voilà mën ngaa wóor te kenn du la wóolu kon loolu ay condition la waaye baa xam nga ne jënd yi daa am condition waaw da ngay am njëg ba pare ñu nangu laa jaay ba noppi nangu laa jaay waaye mayee ko ku la neex nag ku la neex amul condition Cheikh a dàqale moom ndax dara Cheikh ama neex moo tax Cheikh ëpp ñëpp tawfiix moom loolu dafa ma see am te mel ni mel am ni mu am te gis nga Alaaji Boubacar boo gisee ni mu bokkee ak Sëñ Tuubaa ba noppi am tawfiix gi mu war a mën a am mooy lislaam dani mbooleem xeeti gëm yi gëm koo bokkal moo ci gën a jafe moo tax sax saa yoo gëmee koo bokkal da ngay am buuñaa li ñuy tuddee promotion gisoo bi ñu julli ci yonent bi saa yoo ne waxalaa alihi wa sahbihi waxalaa alihi ñooñu dañuy seddu ci mandat bi nga ne war wa sahbihi ñu amaat dëgg la li ko waral mooy dañoo bokk moom deret ba nag wëlbati ko gëm ko dëgg la moo tax mandat bu ab julli salaatu ala nabi ñi nga xam ne bokk nañoo moom deret dañuy tibb ñaari yoon dañu ni defal promotion ñoom lu ko waral mooy promotion ñaari buntu rek la loo xam ne kenn xamagu ko mu jafe loolu nga bëgg nu xam ko baalu kenn xamatul ñu bëgg nu xam ko moo tax promotion fu mu dikkee problème daa am moo tax bokk ak nit gëm ko dafa jafe waaw léegi nag saa yoo bokk ak nit nag am tawfiix gëm ko dañ lay defal nag loo xam ne day supérieur ñi nga xam ne nag dañ koo gëm te bokku nag moom ndax deret kiiraay la Sëñ Tuubaa nag ñi bokkal ñëpp dañoo am tawfiix deret gi du seen kiiraay dañoo xam ne daa mii daa feeñ ci nit rek ndax ba ni waaj a ñëwee ne ko Mamor Diarra mi teen koo defal li nga defal ñëpp dañu ko tuub ko ndax Mamor Diarra mi day wallaahi defal ko li nga defal gaa yi mu ne ko tuubal li nga wax mu ne ko ndax moom laa defal lu ma defalul kenn mu ne ko Mbàkke leeral ma ko mu ne ko ndax bi may ñëw àdduna yéen naa néegu ndey ñëpp bàyyi ko fi tànn néegu ndeyam bokk koog moom xam nga kuy tànn fu muy feeñ itam man de lillahi mulku samaawaati wal ardi laa jàngoon wallaahi yaxluqu maa yashaa li ma yashaa inaasan wa yaxluqu li man yashaa sukkur aw yuzawwijuhum sukkuraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa hakiiman innahu aliimun xadiir kon kenn tànnul sa bopp foo jaar moom kenn du fi wàcc te du sama coobare man mii maa lay organiser fi ngay jaar mel na ni kon am na mbokk mu nekk ci ligne bi bismillah allo salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ Boubacar Konaté maa ngi lay siyaar man la Abdou Karim Ndong sa Yoff. Abdou Karim Ngom ñu ngi lay ñaan nga dégloo ci téléphone bi wàññi sa télé Abdou Karim bismillah. waaw xam naa ventilo bi la xaaral ma fay ko rek. ndeysaan waaw góor. ba ñu ngi lay siyaare bu baax. waaw yàlla nañu sëñ boole yool bi. amiin di siyaar sa invité yi ñaari sëñ Saliou yi. waaw sëñ Saliou Seck. ak jëwriñ bu baax boobu alxuraan ak bari xam mu leen di siyaare bu baax a baax. rafet la waaw di dégg bu baax si thème bi ñun de soppee jataay bi lañ. xam naa ne moom yow moom sax leer na la. waaw ñun de wax dëgg yàlla dañ koy topp bu baax tey nag ngeen di waxtaanee wax dëgg yàlla suñu buntu si Serigne Touba. wallaay ndeysaan. waaw wax dëgg yàlla ñun moom sëñ Touba yi damaa jàngee si yéen ngeen ni sëñ bi géej la daa bëri tefes. dëgg la bu nekk si ngay sóoboo. sëñ bi daggal ñu si tefesu maam Cheikh Anta ñu fas yéene fa sóoboo te ñu sóoboo fa sax nag. Serigne Saliou Seck alxuraan bi sóob nañ ci. muy kenn yëpp si sëñ Touba ndax lenn rek dafa doy rek sakk si bokk si waa kër maam Cheikh Anta. dëgg la. ndax ba mu jógee géej moom la njëkk a waxal. ci tere yi. na ko Cheikh mu na ko Mbàkke mu na ko wàcc naa wàccaale naa leen wàccee képp ku ma yaakaar. loolu de moo wér. kàddu googu rek dafa doy sëkk. waaw ak ne ko Cheikh rusuma sabab taalibe toppaat samay tànk du gis ma def wala ma wax lu ko gàcceel. wallaahi. waaw kon doy nañu sëkk nag. doy nañu sëkk wax dëgg yàlla suñu xol daa sedd loolu si mbooleem jotaay yi fi jaar nag. dañ koy topp. ndeysaan waaw bii nag dañoo mun sañu toon bañ a dugg. waaye dëgg nañ loolu ñu ngi siyaare Serigne Saliou Samb bu baax ak Serigne Saliou Seck alxuraan lu bëri. ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di ñaanal Serigne Touba gën leen wéral gën a yokk xam-xam bi ngeen yàgg ko teewee nii ñu ngi yàgg ñoo bégal ci sëriñ bi. ñu koy yàgg ànd ak yéen. waaw di ñaan nag Serigne Touba defal ñu màggalu jàmm
ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm te lépp luñ fa jëf rek mu nangul ñu ko. amiin yaa rabbal alamin. bëgg nañ lool nag bëgg nañ lool. xam naa ne liñ bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax waaye daal bëgg nañ daal na ngeen yëg na bëgg nañ lool. ndeysaan ñoo ko bokk ñoo bokk mbég mi kooku mooy Abdou Karim man dëkk foofu ca Yoff. wallaay ndeysaan. Ouest Foire Yoff di soppee jotaay bi. wallaay ndeysaan wallaay di bëgg bu baax nag sëñ Saliou Seck ci waxtaan bu am solo. mat na ko di. kon maam Cheikh Anta jëmm la ju sëñ Tuubaa teg di ci wane boppam. wallaahi ndax yoon wi mu ko jaarale ba tërbiyee ko ba àggale ko ci moom. ba suub ko ci àddina ku dul sëñ Tuubaa mënoo ko. ku dul sëñ Tuubaa mënoo ko. ndax xam nga bu ne ko seex topp sa bakkan ngay yëgg ci yàlla. loolu dafa moo lay wan ni sëñ Tuubaa wax ji ko sunu borom yent bi wax ni wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulla waaxidin minhum bi maa yaliqu bihi yaa ngi dégg mooy na nga yar sa mbooloo mi ci yitte wastaxil bi tarbiyatil muridina allazina xaasartahum bi tadrisi wal iqraai wallaahi wa rabbihim bil himmati wallaahi na nga leen yar ci yitte nu ma leen di yare ci yitte mu ne kenn ku ne ak sa tolluwaay waaye mel na ni yoon wi sëñ Tubaa jaareel Seex Anta day yoon wu kéemaane sëñ Tubaa nag sëñ Saliou waaw seetlu naa ni kum yar ku ne waaw yoon wi mu la jaarale yoonu particulier la ndax tey boo xëyoon maanaam yendu paaleen waaw wala nga njëkke busoobe waaw yendu fa daa di jàll waaw daa di fanaani paaleen waaw daa di xëyee Daaru Salaam waaw da nga naan sëñ Mbàkke Buso ak maam Seex Ibra ak maam Seex Anta bokkum sëriñ waaw loolu ngay loolu dëgg la loolu ngay njëkk ndax te kenn ku ne nag yoon moom la jaarale rek day doon yoon woo xam ne yoonu kiimaan la moom loolu ndax boo ñëwee ni mu jaarale sëñ Mbàkke Buso ba képp kuy kaang ci réew mii Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nee na sëñ Tuubaa doy na tegtal Mbàkke Buso ku dib sëriñam wallaahi nee na Mbàkke Buso ku mu xool ba mu doy ko mu jébbal ko boppam def ko sëriñam nee na foofu la mën nañoo lem basang yi tërëm maanaam loolu li nga ciy jàngate mooy waaw xam nga ndigalul Sëriñ Tuubaa neel Mbàkke Buso na ma jullee Mbàkke Buso dem bay jullee fajar jot borom daaru ni bàyyi leen bañ julli bàggal ñoom niñ toll ci mag am patience su dem julli ji bàggal def seen lawraatu wérdu manxoos wi leen sëriñ bi joxoon ñëw door a àggale ci bàmmeel bi moom mu julli ba àggale wiñ ñu ko ni doomi Sëriñ Tuubaa jox naa la sama bopp loolu yàlla la du mbokk te doomi bàjj na ma aller ak retour musu ko kale bàyyam mu tudd sëñ Buso bi bokk sama jaar ndey ak baay yaayam mu tudd Faati Balla Cobra mook sëñ Mor Sele bokk baay Balla Isa seen baay kon doomi bàjjanam la aller ak retour waaye mus koo kale bi mu ko jëlee ba àggal bu ko neexoon ni maa yoon wi waaw ñëpp nangu sëñ Mbàkke Buso waaw ndax ab joxoñ la avant sëñ Tuubaa nelaw na ma jullee ndax ak sellam fa la lépp yam de waaye daa wiññi ko dox doomi sëriñ bi boppam ak ndoomam yi ak njabootam gi loolu du mbokk yàlla kese la loolu mbirum yàlla kon ñoom mbirum yàlla lañ toppee sëriñ Tuubaa waaye li nga ciy dégg mooy bokk ak Seydina Muhammad taxut a nekkul sërif kon Abu Jahl du dem sawara dëgg la kon du dem sawara Abu Lahab dafa dem loolu du sërif ab sërif tedd ngay jikko la yàlla mën na ko jox ku ne askan woo mën a baaxee ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ni bu leen nit waxee maa la gën a rafet ab judd bul tontu demal xaar ko ci aadama bu ñëwee ngeen bokk maam loolu de moo wala lu aadama waaye nee na ku leen ni maa la gën jërul tontu demal jaamu ci yàlla bu la fekk àjjana dina xam ne gënu la dëgg la waaye moom bi mu wootee mbokk mi dañu ko gëm ba pare Sëriñ Tuubaa même bu ko mbokkam bañan sa problème mooy li nga koy bañal lu mu doon loo gis mu defu yaafus foo ko fekk ci yàlla lay nekk ca du wax ak yow lu ñagas boo ko waxee du tontu Sëriñ Tuubaa moom ak i doomam daa gën ñëpp jikko jëmm yoo xam ni waxtu woo leen bett ci lu neex yàlla lañ nekk mi ngi noonu fajar tisbaar takkusaan ak gee ci koo ci bett mi ngi ci lu neex yàlla léegi nag beneen bi ci yokk mooy yaay dafa am solo ci doom waa nday waaw meen waaw wax naa léegi ne la yaayam moo defar kër gi te yaayam bi mu defaree kër gi ba noppi sëñ Moor ñu boroom këram dafa am ñeenti soxna Xaadima Jaxate ka la ñëw fa bëgg koo jox doomi magam muy sëñ Ibrahima Jaxate mu jur soxna sa Jaxate yaayi seen seex ab sëñ Mor Sali wallaahi sëñ Moor ni ko damaa yor ñeenti soxna ndeke soxna Anta Njaay Mbàkke dégg na ko daal di ñëwaat ci sëñ Moor ne ko dégg naa Xaadima Jaxate ka la bëgg laa jox soxna mu ne ko waaye yor naa ñeent mu ne ko bul fàtte ni ba mu fi door a ñëw dama laa yoraloon sa kër ga léegi damaa bëgg nga yeewi ma neef ci kër gi te kenn bañ cee xam dara te nga jëli soxna soos nekk naa ak sëñ Mor ba mu génn àddina moo tax tënju ko ci nekku soxna sëñ Mor yaay maam soxna Anta Ndiaye waaw mu baax ma ba pare soxna Ndiaye mu nekkoon aawab sëñ Mor jëli soxna Jaara mu nekk deuxième femme mu sëñ Mor waxatal li nga waxoon léegi li nga njëkkoon a wax waaw maanaam nga ni moom soxna Anta Ndiaye Mbàkke waaw tuddul Anta Ndiaye xam nga yaayi soxna Jaara lañ ko tudde muy soxna Asta soxna Asta Waalo kon da ngay xam ne yaayi soxna Jaara ku baax la ndax sa baay ku mu tudde doom ku baax nga wallaahi ndax Ibrahima Awa Ñang bàyyi la ci soxna Asta Waalo bi bu ko tudde doom rek baax na ndax mook bàyyi ma bokk bàyyi
benn law bi moo fa ñëw ni ko dégg naa da ngaa bon le yaay mi ngi tudd Kandi Sow yaay soxna Anta Ndiaye Mbàkke mu ne ko waaw Kandi Sow mu ne ko waaw mu ne ko tudda ma ko dina gudd fan Anta Ndiaye laa tudd mel moom kese la am léegi nag foofu da nga fi yëgee ni gàcce penc ndekk dooñu bàyyi da koy faj dooñu bàyyi moo war a samp kër soxna sa nee na kooko liggéeyu day jàng la rek waaye daa xamul métier ma moo tax mu ni liggéeyu tax mu ni munta ñëw soxna Njaay ne ko dama la yoral sa kër yor kër gi ba kër gi yokk diggante bi soxna jaara ñëw na fi ba nelaw fi moo fa indi soxna jaara soxna Faati Isa ñëw na fi muy doomi ndey soxna jaara ñoom ñëpp ñoo àndandoo dem Poroxaan diggante bi soxna Isa Jéey mi waajuru sëñ Masamba ak bi ñuy indi soxna Afsa Jaxate nag sëñ Mor dañ ko yor naa ñeenti soxna wax ko Xaadima Jaxate Kala ndax Xaadima Jaxate Kala mbokkum soxna Anta Ndiaye Mbàkke la ndax Ibrahima Aw Ñang mii dafa am mag ju jigéen tuddi wax soxna Mbàkke Aw Ñang kooku mooy maami sëñ Adi Touré bu Faas mooy maami sëñ Muntaxa mooy maami sëñ Abdou Akim mooy maami sëñ Mouhamadou daal li mu sëñ Tuubaa mooy maami sëñ Mbay Jaxate am na sët yu baax waaw sët yu baax la parce que jàngale ko Alxuraan bu jigéen la woon moo jur Xaadi Amar Jaxata maam Xari Gumba Jaxate Alsaan Jaxate Binta Jaxate sëñ Muntaxa sëy Axa ak soxna Fat Kine waaye moo jur sëñ Modou Gurel Jaxate sëñ Sisa Touré sëñ Adi Touré bu Faas noonu la juree sëñ Xaadi Amar Jaxate Xaadima Jaxate Kala sëñ Mbay Jaxate soxna sa Jaxate Xaadima Jaxate sëñ Mbay Jaxate ñooñu mooy seen kooku moo leen meññ maam Jee Jaxate sëy na bu ñaan Sooro Jóob sëriñ xadi si la sëñ Abdou Akim nga gis ne kon sëñ Abdou Akim dangay gis ñoom seen mbaax yi day ñëwaat ci sëñ Saliou Fat Jaxate pour ma ñëw ci rek kooku it Ibrahima Aw Ñang mi mooy maam yi sëñ Cheikh Saliou ndax Faati Anta moom maam Cheikh Anta bokk ndey ak baay mooy première njëkkiwu sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa tuddee soxna Fat Ja soxna Anta Sali kan kooku daa amoon doon ñuy wax soxna Boussa Touré mi wajuru soxna Xadi mi wajuru sëñ Cheikh Saliou sëñ Saliou ko yoroon kon maam Cheikh Anta mooy mbokkum yoon yëpp mooy mbokkum yoon yëpp kon ndeyam soxna waajuram bu baax soxna Anta Ndiaye moo ne ci kër gi waaw am sa koo xam ni mbokkum Maam Anta Sali la bëgg koo jox kenn ci mbokkam bi ñu ngi ñaan ngeen tijjelu téléphone bi fekk ko mu yor ñeenti soxna ñu numéro yi mu ne ko damaa digg seen waxtaan yaag Baye Xaali waaw Baye Xaali ma Jaxata waaw léegi ma bëggoon nga bàyyi ma man yeeyu ma ne ci kër gi di la liggéeyal ndax bul fàttali ba ma fii ñëw dama laa wax ne dama la yoral kër gi te ba mu fi ñëw nag jànq la woon boo xam ni boo ni addunee ko bëgg ndaxu taaram mu bañ kër gi mu ñëw sëy fi doon programme am daa ñëwoon indaale sànqalam pour defal laax parce que mooy premier njëkk war a wàcc soxna nga bañ ma walanteeru loolu la fayaat bor ba nag wax ko ni léegi bàyyi ma ci kër gi may liggéey te nga jëli soxna si mu ñëw fi nga xam ne nag may yeewi ndànk nga mën a am buntu kooka mën a dugg bi sëñ Mor nelawee 81 bokkut ñu ko tënj ndax nekkatu koon soxnaam day jàmm yàlla ci kër gi rek waaye yàlla fay na ko sëñ Talla way na ko léegi soxna Anta Ndiaye am na yaaram am ilimaan gàlliwu leen ci maaram ilimaan ja mooy sa jaafiye sëñ Tuubaa jox ndigal muy jiite ci njaareem yaaram bàyyi maam Cheikh Anta mat na ko sëkk de ba pare am ñaar kenn ki tudd soxna Faati Anta di wàjjur sëñ Mor Faati Touré jarbaatam keneen ki di soxna Anta Sali kan meññ na koo xam ne sëñ Saliou Fat Jaxate fa la jëli jee am fa sëñ Cheikh Saliou xalifaam bii kon kër googu barkeel na wallaahi waaye lépp nag soxna Njaay Mbàkke lam nangoo defal sëñ Mor nday ja waaw dooñu bàyyi ma mu ne ko gàcce du fi am waxal ñu fasal ma la ci léegi kon yaayam jooju su yéen rôle bu rëy ci maam Cheikh Anta dëgg la dégg ko it bàyyam di ko dénk boppam ndax sëñ Mor ci loxol sëñ Tuubaa la nelawee ci avant muy nelaw li la mu jox sëñ Tuubaa tey duñu fanaan waaye fa ma jëm de yaakaar naa la mu ne ko dees na la fa dimbali man mii fa la ko yaakaar déedéet sëñ Tuubaa la ñëpp yaakaar te li mu wax dafa daw yaram sëñ Abdou Lahad daam ku ñëw ni ko yii fi ne nekk ndey ci la mu ne ko nekk yow bëri woo xam-xam nekk ndey lépp ne ko ndey lépp nga naan ndey ci la sëñ Abdou Lahad loolu la ko tontu moo tax lii nga wax ci waajuram mu tedd yi wattaay woowu nekkate booba sëñ Tuubaa ci jëm boppam moo baaxale noonu waajuram ngir bëgg koo def ndab lu mu sotti ci moom lii mu ne lii Alaaji Boubacar wax dégg nga ko sax mu ni la sëñ Tuubaa daa bari ay yoon yu muy jaarale ay nit waaw ndax gis nga maam Cheikh Anta li fi mu ko xàllil ne ko dañ ko baddil moom Cheikh Ibrahima fi mu jaar seen mbàkk ba fi mu jaar xanaa loolu mooy nuru li taxoon sin bi ne at turuxu al muusilatu ilallahi ala hadadi anfasil xalaayiqi walakin aqrabuha ilallahi al adabu al mardiyatu dañuy yoon yi jëm ca yàlla ba yegg ca baree na ni noyyi mindeef yi xam nga noyyi mindeef bari na nag waxuma la mindeef yi waaye man doo nga sama noyyi bi ma juddoo léegi xanaa war naa nooy ay millions nag du 16000 noyyi ngay noyyi kenn ku nekk waaw te li ma desee ko ëpp nag scientifique ngay wax loolu kenn ku nekk par jour 16000 noyyi ngay noyyi waaw léegi loolu xam nga tubaarkàlla 16000 noyyi ba nga juddoo léegi déedéet chaque jour la wax de man ay milliards laa war a noyyi na xam seen taal dugal na war na maa gudd fan car dina ma ko ñaanal nag léegi kon man donc boo jëloon samay noyyi sama dund bu ma amee téeméeri at waaye loolu mënoo ko lim xanaa yoone yàlla yi bu doonoon nooy ak Saliou Sam rek bari na mu ne nag xalaa xada di an fasil xalaayiqi nag min def yëpp nit jinne malaaka ak yooyu boo leen boolee seen
tokki ni mu toll Sëñ Tuubaa nee na yoon yi jëm ci yàlla toll na noonu moo tax ku yebu maandu kenn ku ne ak yoon wi lay jaarale dëgg la bu daanoon nag yoon ba ca gën nag mooy teggin yuñ gërëm moo tax ami teggin baax waaw moo tax kon nga mën a gis ci biir Sëñ Tuubaa mu mën a jël kenn ku ne teg la ci yoon woo xam ne day mel ne nuréele woo ko sa morom te ñëpp nag ñoo bokk nag fu ñuy daje léeg-léeg mu teg la sax ci yoon woo xamante ni daanaka boo ko xoolee natt ko ci xelum nit sax dafa lii est-ce que yoon mu jub nit ñi duñ ko mën a xam loolu nga xalaat waaw ndax fi ñu jaarale Baye Fall ak Cheikh Ibra Fall xam nga ki jaar ci yoonu sari xam mënu ko xam déedéet xam nga kuñ ne sa sëriñ da ko wax léegi wax ni sëñ Mbàkke Buso maam Seraay Fall maam Cheikh Anta waaw loolu laa koy dokkal xaadi Matar Sopp mooy maam xaadi baaba joxumpa la tudd attekat la woon ba ma am naaru dar maan ko la sëñ doo ko woo ci mujjëm booba sëñ bi li mu fi des da bëriwul ne ko ndax mën nga atte sama jëmm mu ne ko loolu xalaatuma ko mu ne ko am nga ci ndigal atteel mu ne ko man a att naa lenn mooy yow ñi nga jiite ku leen jiite woon dañ ko sabaa aw jamaj wala mu juum danañ ko sàbbaa aw jamuj wala mu juum wala mu juum waaw mooy juumee tax ñu sabal ko jamaj bi dëgg la waaw mu ne ko lu bëgg a wax mu ne ko Mbàkke Buso du faat waxtu Ibra Fall du julli waxtu pare bokk fu nu jëm ba pare bokk fa nu jëm te ñëppay àgg te ñëppay àgg waaw daa ma amul morom Mbàkke Buso way na ko Cheikh Ibrahima way na ci Sëñ Tuubaa sax wallaahi daa ne ki mën a boole Cheikh Ibrahima Fall ak Mbàkke Buso yaa ngi dégg am na daal nu mu ko woyee ca woy wa xam naa dina dikkale sëñ Moussa Ka kon daal maam Cheikh Anta moom kon day mel ne moom xàllu boppam la ci yor waaw Cheikh boo koy waxtaane dalay doon bëgg Sëñ Tuubaa waaw xam nga lu tax moom ay taw fii xam da caa bokk seen bee ko bëgg xanaa xamoo ne Aboubacar bëgg Sëñ Tuubaa daa métti ndax bëgg day laaj ay mandarga wax nga ko léegi ay jaayanteeg ay nattoog ngir wane ni ndax sa bëgg gi wér na ndax yàlla ne saa yoo ko bëggee dugg nga dañ lay tegal ay épreuve ak nangam waaye bu la bëggee nag amul condition Cheikh am tawfeex da lay defar rek moo tax mu tontu ko lii mu waxoon léegi digloon naa ko Sëñ Saliou Seck day sama soppi ndax day borom xam-xam bu ko rafet le am njàngaleem rafet at ni sëpp di ki jariñu yàlla na yàlla guddal fanam te dooli wéram mi ngi liggéey ba am solo ci lislaam bi ak ci yoonu murid ci sag yi la bokk dëgg la te waxtaan da koy teg ci aw yoon wallaay ku bari xam-xam lool te rafet la ko tubaarkàlla te boole kook woyof nag waaw ndax xat na lool waaye gis nga ko daa ñëw ànd ak noonu jotaay bi bëgg Sëñ Tuubaa ko waral ak yaatal xam-xam dëgg la waaye tontu na lu am solo dani ba ko Sëñ Tuubaa melee ne kuy kale ne ko afiya ma la gënal lu mu ko wax waaye àdduna seeri ni man nga bëgg Sëñ Tuubaa wet du ko de da koo nangu tigi la ko wax tigi tawfeex yi seex a ngoog ñun ñëpp dañuy njëkkante ci bëgg sëñ bi ak a baax li muy rëy waaye tawfeex mooy sëñ bi bëgg la bëgg sëñ bi daa laaj ay conditions ak i jaayante ki përëf ak leeral bu la bëggee nag amatul condition coobareem lay doxee waaw dëgg la lu mu waxoon wa uusikum bi an tahabbu man ahabbahullah dëgg la fa anna man ahabbahullah yaf'al lahu ma sha waaw maa ngi leen di dénk ni ngeen sopp képp ku yàlla sopp ndax ku yàlla sopp day jëfandikoo ci moom coobareem dëgg la kon loo cay déggee nitu yàlla it ku mu sopp day jëfandikoo ci moom coobareem ndax nitu yàlla doole yàlla la yor dëgg la moo tax Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Cheikh moo tax mu wane ci Cheikh coobareem Cheikh day fierté bépp murit maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam waaw moo tax dégg naa nag laaj bi ma la bëgg a laaj mooy taraangaam ji ni mu ki doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa dégg naa noonu la doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa yi ci taraanga ji ci biir muriti Sëriñ Tuubaa yi dëgg la ci dagg buumi gàcce yi ak faj aajo yi ak jullit ñi daa mel moom la si Musaa Ka amaana waaye wax ba joxeñ baaraam ba waaw xam nga bi ñu ko yóbboo Gabon bi ñu ko yóbboo Mali soxor dafay yàgg ndax daanu daju fépp léeg-léeg nga defal ñenn ñi ci des doo yëg seen soxla waaye comme sa taraanga ñëwul ci ñoom dañuy jàpp ni yow da nga leen a bañ waaw te fekk daanu moo dajul fépp bi ñu ko yóbboo nag daa am ñu ko iñaane ñu ko yéene sëñ Moussa Ka wax ni amaana kuy wax ndokk di wi tax baaraam ci xamul ni can gin takk ndeyam yaa ko jox wallaahi moo tax muy amaana kuy ndokk wi tax baaraam ba ca xam ni yaa canaan ndeyam bàyyam waaw ba pare nee na da nga wax lu am solo nee na maam Cheikh Anta mooy échantillon yoonu murit ñu ne ko yaa njëkk aj màkk ci yoonu murit yaa échantillon bu Seexu Bàmba yoonu murit yaay seen échantillon mooy da ngay dugg ci oto bii benn waaye ñëw di jaay ay frotté mais dalay defal ci sa loxo diggante bu gàtt nga gis mu tàmbali def effet nga ne ko frotté mel ni baax na teg maa jox beneen maam Cheikh noonu la def nag yoonu murid ba ñu bari dugg ci yoon mi noonu la muy échantillon daa xem même loolu nit ñi yoon ok wala ngay jaay parfum ni la am xoolal nga xool mu xeeñ mu neex nga ni bii de neex na jox ma beneen daal di jënd sëñ Tafsir boobu si la mag na sëñ Tuubaa 21 ans maam Cheikh daa tax mu doon murid daa gis maam Cheikh Anta rek xemmam ko ni kii de ki ko defar mën naa defar waaye diggante bi jot waxtaan ak maam Cheikh Anta léegi nag doomam muy sëñ Lamine Silla waaw moo dem ca nganuk sëñ Tuubaa ga woon ca kër sëñ Matar Mariama Silla fa mu seex la sëñ Madiba Silla daal di koy fekk daal di ñëw ni bàyyam gis naa koo xam ne boo ko joxee sa bopp kenn mun laa teraag ci yàlla bàyyam ni ko foog gis mu ne ko mooy sëñ Tuubaa mu dem daal di koy wuy ji lii moo tax mu jéblu waaye maam Cheikh Anta tax mu xemmem ko kon li sëñ Saliou wax ne sëñ maam Cheikh Anta daa xemmem loo nit ñi sëñ Tuubaa parce que sëñ Tuubaa du ko defar mooy am na alal
boo xoolee jëmmi alal ji ba noppi da ngay gis ci moom taar bi nga ba nga gis defaru gi kanam gu leer gi ak jaamu yàlla gi lii ma alal nag du fàtte jaamu yàlla gi ko Sëñ Tuubaa defal ak yar bi ak teggi nii ba pare ñu xam ne borom alal wërta mën a mel nii daal borom alal pour man daa war a bew daa war a def nang daa war a réelu ndax Sëñ Tuubaa day dox suba teel jiit léegi moom maam Cheikh da sol mante bu rafet waaye bëggul Sëñ Tuubaa di jaar ci lay bi mu xalamu ci suuf ngir fu sëñ bi jàll rek bi mu noppee Sëñ Tuubaa dane ko ay Cheikh li nga ma defal day jomb na ma ndax bëgg ko bi ci des bi mooy Sëñ Tuubaa mos na ko ni Cheikh bi mu jëlee xasida yi mool ko jox ko Sëñ Tuubaa da ko téye daal di tur ay xéewal ne ko Cheikh nii nga ma bette yàlla na la ko yàlla bette ndax jàpp moo ni li ma tàgg Rasulaay dañ ma ko mos a defal ñii moo ko njëkk moolool xasida yi moo ko njëkk indi bandi alxuraan teg ko ci magnétophone bi Sëñ Tuubaa diglu mu neex loolu mu ne Cheikh ñuy jàng ni lu mu doon xol bi sedd ci moo ko njëkk a jox oto sëñ bi dugg ci oto bi daal di toog moo ko dem Makkatal Mukarrama lañ muure woon Kaaba ga mu dindi ko lañ Seydina Mohamed ñu indil ko Sëñ Tuubaa ñu muure ko mu nekk ci barab bi ma sëñ Moussa Ka naan fab pavillon ba fa Rasulullaay indil ko Sëriñ Tuubaa ndamul wallaay fekk ñuy jaay lami Fatima bintu Rasul mu jënd ko xaalis bari ñëw takkal ko soxna may mu Sëñ Tuubaa kon kooku li mu bëgg lépp mooy tawféex joo xam ni lu mu defal Sëriñ Tuubaa am na solo dañuy Sëñ Tuubaa moo ko bëggal boppam mais maam Cerno Sëñ Tuubaa ko bëgg wala Sëñ Tuubaa dañu woon Cerno dañ ko rendi ci bëgg ma ci bëgg ma waaw waaye moom Sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la bëgg moom waaw Cerno bëggal boppam Sëñ Tuubaa moom waaye am na way wurée de waaw maa bëgg sëñ bi moom mën naa mat naa waaye sëñ bi ne la yaa ma bëgg waaw léegi nag maam Cheikh nag daa boole bëgg sëñ bi ba pare sëñ bi ne maa ko bëgg ndeysaan ba bëgg te buur na fekk buur bëgg la waaw xam loolu la gaa yi yooyu mi ngi noonu léegi nag li nga ci jàngate mooy sëñ bi wax naa ko bëgg dem la dégg am kuy wax ni ki la waajal ku ma waajal nga jël paye dëgg la waaw ma ne ko woy bi de Sëñ Tuubaa ko war a wax waaw moo waajal gars yi de dégg ba pare ni ko yàlla waajal rek boo koy tukki ñu boole ak alxuraan ak yonent bi ak saxaaba yi boo jël paye rafiqi kitaabulaay wal Mustafa nabi wa ashaaboo fil bari hiina adoor beneen bi ci télé bi laa ko dégg am kuy way wax ni wër naa bërngal adduna mbaa ko million dina amati ma ne ko lii de sëñ Moussa wax na ko ba yàgg Sëñ Tuubaa moo ni sa ñaari gët yi wëndeel ko fa la neex ci adduna bi doo gis ko mel ni sama sëriñ alaalam tara xay naaya mis la seyx yi kamaalan wa jamaalan asala wasxi kon loolu sëñ bee ko moom waaye loo gis mu wax ko yàlla da ko fay ndax lii da ko wax ne yonent bi dañ doon yonent bi boobu it awoo yàlla wu jigéen ñi taasu bul sol bul sumi ko sa jikko solal na la Sëñ Tuubaa ko tagg Rasulullaay bu yàgg waaw parce que yonent bi sultan jasneer bi ko yàlla tagg amul jasneer dafay nekk laa daa xul xasim moo tax mu ne ko labita si yàbbal majdi wala fadli wala xolaa yow de yére yi nga solal sa bopp yàlla solal la ko wa fekk min al axlaaqi maa xa jësal kullaa kon ñoom loo fi gis ñu koy taasu rek baatin ba Sëñ Tuubaa ko lu mu rafet rek wax na ko Seydina Mohamed waaye am rakk mu gëmee leen ni mu la gëmee ba pare jël alalam mën ko def ci doomu aadama yi ndax fayal nañu bari ay bor ci yoonu murid maam si xam Sëñ Musaa wax na ko nee na may na ma ab jaam bis may na ma xaalis bari woo ma nga gaawaan mu ni keroog falaa wooree moo ma at sax ca dëkkam ba wax ni waxal na ma sax dinaa la may sama doom daal ni yàlla naa dund ba denc doomam waaye ci diggante bi gis nga ko doom yi jigéen ñi génn nañu àddina ak ñu demee noonu ñeneen ñaa ngi fi yàlla mujjul am waaye noonu la ko ñaane ak mën a wayam daal léegi nag loolu li nga ci dégg mooy maam Cheikh daa amoon ak ñëpp jàmm amutoon a xaaram yàlla defarub Sëñ Tuubaa la doon xool da daan tooñanteeg borom Daaru Muti ndax ni mu doone xaritam tudde na ko doom ak ni ko doomi Sëñ Tuubaa yi fonk borom daal tudde na ko doom Sëñ Seex Awa Balla moom la ko tudde léegi nag tooñante gi ci biir ba daa dem ni borom Daaru Muti jox ma sa donge yi bu ñu ñëwee sama kër dañ lekk li ko ndax dañoo xaw a jeex xam naa doo leen jox yàpp donge yi ñëw këram toog fa lu yàgg bu leen joxee rey leen am xar duñ lekk mu ni donge yi li wax lu mu leen lekk ñu ne ko ñun gis Ceerno tey lekkub laax mënu gën a gis ginaar te duñ gis Ceerno di lekk ginaar te duñ gis Ceerno wala ñuy lekk ay xar nee na mu yebaat ci oto bi daal di yóbbu daal ni borom daaru ñii ka ndekk yow rek la nu gëm loolu nga dégg ci ni kon ndekk Sëñ Tuubaa li ko Sëñ Musaa Ka ni woon du dóor ndaw du merloo mag mënul gën tëlay dëkkam mooy Sëñ Tuubaa du sàmbaalaar déedéet bu defaroon Sëñ Daaru Asan Njaay ak maam Serigne Fall bàyyi maam Ceerno ak maam Serigne mbokk mi dañ koy mere waaye ñii ma limal nii kenn bëgg cee doon sama morom ndax sa teraanga ju wallaay ndeysaan kenn ku ne la nga am doy na kenn ku ne la nga am doy na la loolu nag du ñoom sëriñ bi la réseau bi yaatu ak matuk sëriñ bi la maam sëriñ bi réseau bi daa yaatu dëgg la réseau bi yaatu lool foo ay connecté ma foo jeex na mi ngi noonu ca du ñàkk connexion xanaa kon li tax li ngay dégg ci li tax mu def maam Cerno échantillon teel ko defal xam nga jamono jooju yoonu murid bi ko Sëñ Tuubaa wootee dafa amoon sabotage dañaan bàmba ji ku ca dem yàqu doo tekki dara sa dina yàqu nangam kon ku andi lu kenn xamul ba nopp ñu koy saboté jàpp na ku ca dem torox nga échantillon bi nga war a njëkk a feeñal dafa war a doon modèle
modèle la war a te comme moom la njëkk a seexal ci ni ma la déggee nga waxe ko ci 28 ans mu war a doon kon première defar bu ma pare kon première defar bu ma pare daa war a mat ci bépp côté ba ku ne xam ni kon lii ñuy Sëñ Tuubaa woote ku ko wuy si su neppee ci yow war nga mën a mel nii xanaa kon loolu buntu la ci moom waaw kooku mooy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam wallaahi nga xam ni modèle la ci képp kuy taalube sens de responsabilité bi mu am bi ko Serigne Touba di responsabiliser boobu at ya bariwul waaye mu may ko boppam may ko ay ndongo ba noppi nag am kóoluteef ci moom bu toll ni yónni ko ba yóbbu ko Ndar ne ko sañcal foofu xam nga loolu day wane ni usine bi nga génne moom wóolu na produit bi mu defar ndax damay wax ni montre ku ko defar ba pare am fitu sànni ko ci ndox xam nga la nga defar la ndax ndox moom baaxul ci montre waaye booba Ndaree capital Ndar sëñ bi defar ko ba mu sont jaaralewu ko ci njàngum mbindum càmmooñ ci daara ji la ko yare tërbiyee ko tërxiyee ko tësfiyee ko ba gërëm ko am fitu yóbbu ko nag ba Ndar te booba capital ku ne xam na ni muy mel waaye mu dem fa defare fa ba yar fa ay ndongo dëgg la loolu nag day wane ni Sëñ Tuubaa moo mën a defar kon nag sëñ Saliou Seck bég nañu ñoo ngi ñuy wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na wax dëgg yàlla téléspectateurs yi doyaluñu waaye ñun ñi nga bokkal plateau bi it kenn ci ñun doyalu ngir waxtaan wi dal gi dëgg la xam-xam bi bari na kaar-kaar waaye xikk ma ji it nag waaye mën gee jàngale te ànd kooku dal yar ak i teggin ndaw nga say at bëriwul waaye fi mu ne ñëpp xam nañ la ci réew mi te xàmmeewuñ la lu dul benn marque rek mooy waxtaani Sëñ Tuubaa loolu nag ak cër mënu koo féete kaw ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne at-tahaddus an hayaati duunahu as-sawmu wa salaat dëgg la dajaloo di waxtaani sama dund gi julli gu nu nangu plus koor gu nu nangu may wa cay tukkee ak la ko féete kaw yàlla defal na ma ko ci ngeen di daje di waxtaani sama tukki sama dund gi ndax xustu xayaatan laaturaali xayri muxjisatan baanat li usni xayri wallaay ndeysaan ndax sama dund gi day muxjisa gu rëy rëy dëgg la kon nag sëñ Saliou bég nañu te jotaay bi yàlla bu mu doon suñ mëddantalu jotaay amiin xam naa ni doyee lu ñu ndax temps bi xat na wallaay te itam sëñ Saliou xaw naa yéex a ñëw dañuy ñaan nag bu safar gi jàllee ñu dajewaat fi beneen jotaay inshallah def ko spécial Serigne Touba ngir mën a waxtaane daam ci jëm moom géej la waxtu foo ko laal mu dem ci mag ñi ko la neex waaye Serigne Touba nag mi waral mag ñi wallaay la neex mu waxtaane la kon sëñ Saliou ma jox la nga tàggoo kàddu cant rek laa am ci Sëñ Saliou Seck mi nga xam moo doon sun gan tey waxtaan nañu waxtaan wu am solo wii ci maam Cheikh Anta te bari njariñ lool ak façon bi mu ko defee moom day géej di borom xam-xam foo ko laal rek mu fekk la fa te ànd naa ko yar ànd ki teggil ànd ko dal am njàngale bu rafet lii mën a may ci temps te xam na ni xat na ci jamono loolu ak fonkeel la rek goo xam ne wan na ko waaye ak bëggam Serigne Touba ko bëgg Serigne Touba la nag xam-xam bi bëgg gi Serigne Touba moo ko raw te bëgg Serigne Touba ci la lépp nekk kon dañ koy ñaanal ni nga ko ñaanale rek mu yeggale ak jàmm waaye Alaaji Boubacar nag maa ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi ak nii ngay womate jotaay bi ak xam-xam ba rafet bii ngay jàngale àddina kat bi may ñëw ci yoon rek ku ne ñu ngi may woo di jottali seeni cant ak seeni ngërëm ci sa taxawaay xam-xam bi rafet na jàngale mi kaar tubaarkàlla masha Allah ñëpp a ngi ciy jariñu te ànd naag jamono itam ci mbindum arab ak mbindum tubaab ak ci intellectuel ñëpp a ngi bég daal waaye moom yi ñu ngi koy sant bu baax sëñ Talla ñang wallaay ndeysaan démb yaa ngi woon ci safar ga ñoo bokkoon safar démb kon de mbir dal na la démb kii de tot na safar ga démb moo jàng ci safar gi da nga ko xàmmewu sañ sa mu rëy jàng mu rëy ba léegi bu ko defee kon sëñ Saliou ñu jox la nga tàggoo après ñu jox sëñ Talla nag mu tëj jotaay bi jërëjëf sëñ Boubacar sëñ Saliou maa ngi lay sant suñu xarit la lool dëgg la ndeysaan ndax xam-xam bu rafet wallaay ndeysaan ndax fi ne teraanga yi nit ku mën a doon mooy xam-xam dëgg la yeneen teeg ñëpp teraanga seen teraanga xam-xam dëgg la de waxalam no min la dunaa xel man dëgg la teraanga yi ate naw xam dan min xibaadinaa rahmatan waxalam no min la dunaa ilman dëgg la ak rabbi sidni xilman yarfahu llahu lisna amono minkum darajatin teraangay borom xam-xam daal teraangay nit yàlla daal mooy xam-xam dëgg la kon ñun xam-xam rek la ñuy nawee nit wallaay ndeysaan waaye ngeen am ko seen pello dafa am solo ndeysaan ndax déggoo gi xaafi su xuraan yi bu kii waxee dara ci benn aaya ki li mën a wax la ci topp loolu tawféex la sëriñ dafa yaatu man nag sëñ bi rek laay topp topp ma kenn sëñ Tuubaa rek te bëgg sëñ Tuubaa amul frontière te yow mi sëñ Tuubaa moo ko moom di ko doxalal boppam nu mu ko neex lay doxee dëgg la ñoo ngi leen ñaanal baax yàlla defal leen tawféex yàlla saxal ànd bi waaye nit ku baax la foo ko tudd dañ leen ne borom xam-xam la dëgg la loolu wér na te bari am fasaaxa mën a jàng yi ñuy wax ni moom la dal te xorom loolu la jël benn baat ok man la ko indi la fukki firi dëgg la saraa ko loolu dafa am solo te daf koy def ca yoon wi ku yokkut yaa wàññi dëgg la dëgg la waaw ku yokkut rek yaa wàññi te yokk am na solo sëñ Talla mii nag ku baax te gëm sëñ Mandumbe lool
fii la dëkk. waaye bi ma agsee ba fii xam naa ni bëgg naa ab jàngkat te su ma ko woowee mu ñëw. dëgg la ma woo ko mu ñëw. wallaay xam loolu yombut. mu ñëw jàng fi njàngu réew mi ak ni mu duggee. dañuy xam ne moom bokk na. waaw te mbég la duggee. waaw mbég la duggee waaw. wallaay yàlla na yàlla fay la. muy sama dëkkandoo di ko defal la tawfeex ngeen fasante moom kóllëre. incha allah kon sëñ Talla bismillah kon yow yaay tëj jotaay bi. wallaahi. am nañu métier mu kawe kawe. xanaa tubaarkàlla suñu kàddu te bi nga ko jëmee ci sëñ Saliou rek. moom comme moom ñaanal na leen tawfeex. tawfeex moom mooy lépp ci lépp du ko. dëgg la ñu koy sant rek ci mbégte mu kawe kawe. ndax jotaay bu ñu waxtaanee borom Touba di waxtaanee suñu gaawaan. ku fexe ba nga bokk ci ëpp doo fa yam. dëgg la ñu ngi sant bu baax di ñaan suñu. kon nga barkeelu waale ay bayit rek mu doon ñaan gi. waaw. ku fiitu kulla dararin yàlla. bi sirri laa ilaaha illallah. habli muraadiya kama ahwaa. bi sirri laa ilaaha illallah. yadir li al-usra kama ahwaa. bi sirri laa ilaaha illallah. ala nabi al-Mustafa yàlla. salli bi laa ilaaha illallah. salaatu mu'min bi salaamillah. bi sirri laa ilaaha illallah. nafsi wa ahli wa jamii'u maali. laka wadi'atun fakammil haali. waj'al jamii'a umri lillahi wa li rasuulihi ba'dil jaahi. amiin bi daari Tuuba li maskanihi daaru salaamin kama bi Makka wal Madina ak borom Tuuba. ci boo dégg goo xam ne. jërëjëf tubaarkàlla. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin